waxtaan ci yoonu géej gi ci Serigne Touba yomb na ndax jëfandikoo ñu gis mu bind fi bàyyi fi ñu ngi koy jàng Serigne Touba jëmm la joo xam ni yàlla ni ko yàlla fayal ku yàlla dimbali ba nga gëm Serigne Touba nangu may yàlla may Serigne Touba ànd ceeg moom suñu borom dala def ngay jëmm juy lingeerub lislaam ngir ànd ak Serigne Touba yombul Serigne Touba dara yóbbu ko woon ci géej gi doon liggéeyal yàlla ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxoon a dem ci géej gi te muy koo xam ne fi mu nekk nii waxtaani Sayxul Xaddim jot na sëkk li tax jot na mooy demul woon ci géej gi ngir murit demul woon ci géej gi ngir tijaan dafa dem ci géej gi ngir lislaam bi Serigne Touba dem ci géej gi Serigne Touba booba fekk na lislaam dafa tënku benn barab maanaa tubaab bi nga xam ni moo fi nekkoon not góor yàlla yi ba kenn ñimeetu la wax lu jëm ci lislaam ñimeetuñoo julli ñimeetuñoo noddu ñimeetuñoo kàbbar ñimeetuñoo jàng alquran ca kaw te Sëriñ Tuubaa bëgg lu dul alquran bëgg lu dul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa daan na wax sax ni man mënumaa xam ci warga suukar su saf mënumaa xam suukar su manqué ngir lu ma mus mi may saf rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kooku gëmul lu yonent bi nee na alquran yi sama téere njol màkkay sama njaatige yàllaay sama buur tabaraka wa taala tubaab bi nag ni loolu du am Sëriñ Tuubaa nag ni loolu mooy am Sëriñ Tuubaa bala ñoo egg ci waxi géej gi si Ahmadu Xadim jamono bi nga xamante ni bii waajuram bu tedd wa génn na àddina ñu denc Sëriñ Tuubaa ñu denc waajuram ba ci dëkk bu ñuy wax Deqali dal di woo Sëriñ Tuubaa ni ko sa waajur a ngi nii génn na àddina boobu Sëriñ Tuubaa ngi toll ci fanweeri at léegi dañoo bëggoon cër bi sa baay yoroon ñu jox la ko nga yore ko muy xaal yi daan atte Sëriñ Tuubaa gàntu dal di rus naa man xaadim malayka yi di ma gis may dox jëm ci benn buur bu dul yàlla aw ma benn buur bu dul yàlla aw ma téere bu dul alxuraanul karim aw ma njaatig bu dul yonent yàlla Muhammad te fekk boobu nit ñi ñimeetuñoo wax lu jëm ci lislaam tubaab bi not ñëpp weddloo ñëpp yàlla ak njol màkka Sëriñ Tuubaa nag moom taxaw fas yéene lislaam taxaw mbaa bakkanam du ko fekke loolu la waral yoonu géej gi fekk na it ci saayir li ñu mën a wax mooy not bu tubaab bi not lislaam Sëriñ Tuubaa bëgg koo dekkal tax mu dem ci géej gi waaye bu ndeloon ci wàllu baatin dañuy wax ni booba li tax Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi mooy jaayante gu mu jaayanteek yàlla ngir am dëkk bii ñuy wax Tuubaa ngir dimbali murit yi taalibe yi ba nga xam ni képp ku sukk jébbalu yaakaar ko bu ëllëgee nga tàbbi aljanna loolu des na ci waxtaan tuuti ndax sëñ Ousmane mbir mi dafa jar di leeral tuuti dafa am ñoo xam dañuy faral di wax ni boo yaakaaree doomu aadama ëllëg aljanna perte nga waaye wax nañ dëgg sax doomu aadama la ñu wax waaye Sëriñ Tuubaa dalul doomu aadama yi kese daan nañ ko wax ni ko Xaadim ndax sa doom yi nit lañu muy nit lañu ñoom ñëpp waaye def naa ci ñoom lu nekkul ci nit rawatina moom Sëriñ Tuubaa te it dinay wax ni bu ëllëgee ba suñu borom jël siraat gàcc ko ci kaw jaxana muy tëg dina yem Sëriñ Tuubaa ne nag ka fay wax lu saf yàlla ñaar képp lay doon ñu ni kan mu ni njol màkka gannaaw rasulullahi mooy man Xaadimu Rasuul loolu dana am lu mu firnde Sëriñ Tuubaa wax na ni buñ may tëkkalee góor ma yàkkam ci bis penc te itam sëñ Ousmane demaguma ci géej gi dama lay leeral tuuti ndax maa ngi waxtaan ak Gambie di waxtaan ak Sénégal di waxtaan ak képp ku di jullit te bëgg nu jaay ñu ci borom Tuubaa xaju fi waaye des na ko tënk mooy Sëriñ Tuubaa jëmm la joo xam ni moom rek moo fi daan wax ci gémmiñam lu tax ñu war a xam ni bu ëllëgee mën naa ram nit yóbbu aljanna loolu mooy lan sëñ Ousmane Sëriñ Tuubaa rek ma sa taxaw ni diw mu ni ko Mbàkke mu ni ko na nga defaru bis sàngam dee génn àddina Sëriñ Tuubaa rek moo daan wax ni diw mu ni Mbàkke diw mu ni Mbàkke mu ni yéen ñaar na ngeen ormalante yéenay bokk benn bés bu ngeen di ñibbi aljanna seen ñaari kër yaay noppendoo Sëriñ Tuubaa boole na Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke bàyyi Sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke ak Sëriñ Bamba Leeba ca Kunku Ahmadou Ndumbe mu ni Mbàkke Bamba Leeba mu ni Mbàkke mu ni na ngeen ormalante seen ñaari kër yi àjjana yi mooy noppendoo Sëriñ Ousmane keroog ba Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke génnee àddina ñu defar ko yóbbu ko Touba denc ko ca xabru ya ba génn taxaw ci buntu xabru yi daal ni Sëriñ Tuubaa de am na lu mu waxoon ci Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke bi ñu denc ak sëñ Bamba Leeba ca Kunku fi ñu koy waxee noppeeguñu mag ñi xool seen benn oto bi ñuy wax commune car ca oto yu njëkk ya ñu seen benn drapeau bu weex ca kaw ñu bind ci ayatul kursi yu
ba mu jeex ba ci wala yahudu ismahu ala lazim ñu seen ñu bind ca sëriñ Bamba leeba ca kunku xatmaata laana faatu na léegi mag ñi ni la sëñ Tuubaa waxoon ñoo bokk bis dem dencandoo leen kooku ñoo bokk bis sëñ Tuubaa nee na sëñ Afiya Mbàkke ilimaani njëriñ nee na ko yow yaag Cheikh Anta Mbàkke sa mag Cheikh Anta mu ni Mbàkke mu ni ko tawat jalay génne àddina boo ko tawatee sëñ Afiya sa rakk moo lay taxawu waaye bu la taxawoo moo lay jiitu nag àjjana benn bis nga fekki ko lu doy waar la maam Cheikh Anta Mbàkke tawat ñu woo sëñ Afiya wax ko mu ñëw di wéttali maam Cheikh Anta bi mu koy wéttali ko dimbali ci tawat ji di ko dimbali ba am bis tàkkusaan jot sëñ Afiya Mbàkke ñëw ci jumaa ji jiite tàkkusaan bi mu jul tàkkusaan ba ci rakkaam bu mujj ca taayee sëlmal ja mu taaya ji yàgg ndekete wàcc na liggéey ci biir jumaa ji mag ñi ñëw am ci mag ñi kenn ku jóg ñëw ba dend ak moom xool ko tëral ko mu tëdd moom mu taaya yàgg taay ji sëlmal mbooloo mi daal di leen ki wàcc na liggéey ñu dugg ci kër gi wax ko moom Cheikh Anta Mbàkke mu ngi dox leen Tuubaa wax ko Cheikh Modou Moustapha Mbàkke di dem Tuubaa wax ko sëñ Modou Moustapha ne sëñ Afiya na ñëw fii la dëkk Cheikh Anta dëkk fa waaye Afiya moom fii la dëkk ñu ñëw ni sëñ maam Cheikh Anta sëñ Modou Moustapha ne nañ yóbbu sëñ Afiya Touba mu ne yóbbu leen ko Touba taman ma wàcc suba laay dem ni la sëñ Bamba waxoon kii wax nag ni bis sàngam la di génn àddina muy dëgg kooku soo ne bu ëllëgee dinaa ramm nga war koo gëm waaye ki nga xamante ni bii mënta xam dara ci boppam boo xuma laa keneen kooku du mën a xam amram mu su ëllëgee sëñ Ousmane kon Sëriñ Touba dafa am jamono mu jaayanteeg yàlla tabaaraka wa taala ni suñu borom gis na àdduna mab bu jëm sawara dama leen a bëgg ay ñu dëpp mu yóbbu leen aljana suñu borom ni ko loolu dañ koy jaay du lu ñuy fortaatu Sëriñ Touba jëndante kook yàlla ba njëkk a jar moo waral nattu yoonu géej gi ñëw yàlla ni Sëriñ Touba fii nga toog di Daaru Salaam da nga koy génn ndax nattu bi dama la ko tege fii mu dugg Touba mu ne ko da nga koy génn nattu bi dama la ko tege fii bi mu génnee Touba moom Sëriñ Touba nag war a tukki dafa am bis yàlla wax ak moom ni ko natt bi ma lay bëgg a teg am nga wenn wayjur woo xam ni gërëm naa ko man yàlla te su ma la gàccee nattu bi dana ma ñaan su ma ñaanee dinaa teg nattu bi kon di nga ñàkk lii ngay wut muy kilifaam gu ñuy wax sëriñ Mbusoobe di nijaay Sëriñ Touba xoolal si Ahmadu Bamba lu mu def mu ñaan yàlla may ko mu dugg xalwa ñaan nijaay ji génn àddina nijaay ji wàccub liggéey mu ne yàlla amatuma ko ma yërëm teg ma nattu bi ma tegoo ko ngir mën a liggéey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax day garat boo xamante ni ñu ko bëggoon barante mu ñu ko am loolu tax na ñu woo Sëriñ Touba ndar gi ñu woon Sëriñ Touba di ko weddiloo yàlla te gëmut loolu yàlla loolu saa yoon la rek waaye ci baatin mënu foon a ñàkk dem ndax yoonu géej gi dafa taxaw yàlla nee na ko lii nga bëgg soo ko bëggee doo dox di wëcc say loxo doo dox di geesu sa ginnaaw doo lekk dugub bi suuna doo nelaw ba màndi limal ko yu bare Sëriñ Touba ne ko mën naa ko attan naa ko yàlla ni ko dinaa la booleeg say noonu ñu tukki yow tukki bu sori lu ñu xam ci lu bon di la ko teg lu ñu xam ci lu métti di la ko teg te benn yoon boo wonkee ma xàcc njëggi arak la teg ci boo dee mu yóbbu la sawara Sëriñ Tuubaa ne ko man sama bët lu mu tegu sama fit attan na ko yonante bi rek tax may liggéey daal di ne yàlla dama bëgg nga boole ma ci waa ahlu badrin ma bokk ci seen biir jaxasoog ñoom te bu ëllëgee ma féete leen kaw lu naqaree dégg la waaye moo am Sëriñ Tuubaa bind na ko ci mooy bu naafi ma day saafi nee na fa waltu amri li mopqi umri ma ahli badri bi lam tiweey nee na fa waltu amri joyal naa sama mbir li mopqi umri li des sama dund man Sëriñ Tuubaa ma ahli badri ma ànd ak waa ahli badar bi lam ci reey ci lu amul benn werante xoolal ñu woo Sëriñ Tuubaa ndar bañ koy woo ndar du woon moom kenn la ñu woo dañ ko woowandoo ndar ak ñeneen fekk nañu fi Sëriñ Tuubaa fekk na ndar mbooloo moo xamante ni sëñ Ousmane kenn ku nekk weddi nga fa yàlla weddi fa rasulillahi weddi fa alquranul karim ngir ragal tubaab bi booba jamono kenn du xool tubaab boo xoolee tubaab lu mu la wax nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko waaye Sëriñ Tuubaa nee na buurub àdduna ku mu gëdd nga doxe ginnaaw bu ëllëgee bu yàlla wax ak yow nooy def Sëriñ Tuubaa nee na bala maa yegg foofu liggéeyal naa yàlla man Xaadimu Rasuul ba suñu boroom jël mbooleem bunt yu mu noonu ràpp tëj ko ni dootuma nangul kenn tuub ku defati ma def la Sëriñ Tuubaa di jaamu yàlla di tagg njol mag ba yàlla tijji bunt yépp jël caabi ya teg ko ci tënk si Ahmadu Bamba Sëriñ Tuubaa bind ko ci Muxaddimaatul Amdaa boo fa demee nga dégg mu ni Sëriñ Tuubaa di wax ni
xasaa'inu rabbi futihat li wa sahsahat li xayril aza dunya wa oxra wa barsaq xasaa'inu rabbi sama ndambey borom yi futihat li tëj nañ ma ko man Sëriñ Tuubaa wa sahsahat te jañ nañ li xayr yi jëme ko ci ku ànd ak man ñu ni ko lan mu ni aza lor dàqu na jëm na ci ku ànd ak man lor du daj ci ku ànd ak man dunya adduna wa oxra ak alaxira wa barsaq ak barsaq du ma ko gis ko ànd ak man du ko gis moo tax dafa am bis ñuy laajte naan Cheikh Sidiya Baba ca gànnaar sët la ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas nañu koo laaj ni ko loo xam ci Sëriñ Tuubaa mu ne li ma xam ci Sëriñ Tuubaa fii ci àdduna dinaa ko wax li ma xam ci moom bu ëllëgee barsàq danaa ko wax man Cheikh Sidiya ñu ne ko loo xam ci moom fii mu ne li ma xam fii ci Sëriñ Tuubaa ci àdduna mooy xalifa samaanu yaati ya nabi mislihi xalifat yamini ko yaa samaanu fa kafri nee na adduna giñ na ni dinaa indiwaat ko mel ni Sëriñ Tuubaa man Cheikh Sidiya ma ni adduna dentalul ci sa ngiñ ta nga def kafaara dootoo mën a indi mukk mel ni Xaadimu Rasuul ñu ne ko loo xam ci Sëriñ Tuubaa nag su ëllëgee bis ba yàlla di wax ni yow ma yakkoonu naasukal farasi bis ba ruyee dekki di jàkkaarloog tabaraka wa taala yàlla gëdd jàmm ci ay darajaam di wax ak ñoom loo xam ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidiya wax ci xalimaam ni yow ma yakkoonu naasukal farasi Muhammadul Mbakki yu hindal arsi su boobaa Sëriñ Tuubaa nga ci gangu na yi aracher du ko fekkee moog waa këram foofu Sëriñ Tuubaa tontu na nee na Xaadimu Rasuul nee na wallahi bu ëllëgee mboolem wàllu yu yàlla yi bu nu njëkkantee yàlla ëllëg bu ñëwee fekk ma fa yàlla ma toog mboolem wàllu yu yàlla yi bu nu njëkkantee aljana ëllëg bu ñëwee fekk ma aljana ma toog maag sama waa kër yor si ndabi teraanga ku bañ ëllëg ma teraanga la man Xaadim doo jëfandiku doo lekk ndax ndabi teraanga yi maa ko yor yajudu nii inda malikil muxtadir kullu wàllu yi li jineen yaftadir Sëriñ Tuubaa nee na wàllu yu yàlla yi bu nu njëkkantee yàlla ëllëg bu ñëwee fekk ma fa yàlla ma toog bu nu njëkkantee aljana bu ñëwee fekk ma aljana ma yor seen ndabi teraanga waaye lu waral loolu yàllaa ko may Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi rawee góor ñi ci soxna su baax see nekk Poroxaan di soxna Jaaratullaahi Mariama Buso muy turam wi xam nga soxna Jaara soxna Mariama Buso la tudd waaye Jaaratullaahi bi cër la dafa liggéeyal yàlla ba yegg fa ba yegg ci Jaaratullaahi mooy aji dëkkaaleeg yàlla Sëriñ Tuubaa di soxna Jaara miy dëkkaaleeg suñu borom man damaa fendi ko ci kepparu yàlla ndax soxna Jaara mosul tàggoog yàlla tabaaraka taala Sëriñ Tuubaa fendiku nee na fendikoo ci keppaaru yàlla moo tax mu raw góor ñi bu yàgg ci yàlla nekkul ni dañuy waaxu wuti yàlla mu raw leen Sëriñ Tuubaa daa mësta jóge ci tabaaraka wa taala keppaaru suñu borom la nekk rawat na nag mu ñëw di liggéeyal yàlla nee na ba yàlla gërëm ko jël nag nee na mbooleem lu am njëriñ teg ci ténqi si Ahmadu Bamba li am njëriñ mooy lan benn mooy alxuraanul karim sëñ Ousmane juróom benn fukki isib yi moom la ñëpp bokk alxuraan ci la lépp ne yàllaa ko wàcce ko ci kaw jullit yi waaye suñu sëriñ si Ahmadu Bamba dafa wax ni alxuraan am na lu ci kenn mënta firi loo xam ne loo bari xam-xam sooy jàng ba yëg si ci da nga naan yàllaa xam lim ci namm muy alif lam mim zalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin Sëriñ Tuubaa ni alif lam mim ku ci ñëw ne yàllaa xam lim ca namm Sëriñ Tuubaa ni man maa ko xam man Xaadimu Rasuul ndax man la ko yàlla xamal moo tax am na secret yoo xamante ni foog ñu nangu ko nag nangu dogalu bi yàlla nag say Ousmane ci gëm yàlla la bokk nañ nangu dogalu suñu borom Sëriñ Tuubaa raw na góor ñi ci biir loolu daf ni alxuraan alif lam mim xam naa ko ñu ne ko lu mu doon mu ne jox leen ma alif gi ñu jox ko mu ne alamtukal qur'an ñu jox ko laam gi mu ne laqantukal qur'an ñu jox ko miim gi mu ne malaktukal qur'an soog a bind nag kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillaahi bihi sakkantu kitaabu rabbi téere bi yàlla bi kaana nekk na lii ñeel ma wa kuntu ma nekk lahu ñeel ko walillaahi ci yàlla bii ci daraja alxuraan sakkantu ci laa texee maag murid yi Sëriñ Tuubaa di dox ci alxuraan ba mu yàgg nee na muy tagg alxuraan isib par isib ba juróom benn fukki isib yi jeex mu bàyyi ko di ko tagg par saar ba téeméeri saar yi ak fukki saar ak ñeent jeex mu bàyyi saar yi tagg alxuraan par aaya ñaata aaya ci nekk 6666 aaya juróom benn junni aaya ak juróom benn téeméeri aaya juróom benn fukki ak juróom benn aaya Sëriñ Tuubaa di ko tagg par aaya ba alxuraan jeex mu téye nag araf yi di ko tagg par araf ba mu jeex mu koy tagg par baat ba alxuraan jeex takk amatul lu mu woy Sëriñ Tuubaa ni alxuraan nekk genn leer ni daga dugg ci man daal di jooy ni ma sayxul xadim def nga ma nu ma góor mësta def waaye dinaa la def man nu ma mësta def góor buy kaalawu nee na yàlla ne ko nag alxuraan lu mu wax dëgg la lu mu la wax na nga ko bind alxuraan ni Sëriñ Tuubaa dinaa la yëkkati ba ñëpp séendal la ca kaw waaye may detteel ku la bañ booy seqi jéego ma koy jatax man alxuraan ma koy jéng dootul dox dinaa la yëkkati ba ca kaw detteel ku la bañ Sëriñ Tuubaa jël xalimaam bind ko ne rafa anil quraanu raf an xafada man saa ëhoo taqadumi fan xafada
rafaani yëkkati na mu ñu ne ku la yëkkati mu ne qur'aanu alquran rafaani yëkkati goo xam ni xafadaa ma ngay suufeel man ka nga xam ni saa oo naqare na ko taqadumi sama jiitu gi ma jiitu àdduna ak àllaaxira ku mu naqare ku nekk juróom-ñaari jéego yoo dox alquran jéngal dootoo dox di dox ci alquran ba mujj mu ni dem naa ci alquran ba mujj may forage boo xam ne ku marate ci alquran ci man ngay mandee man xaadim fu waay mare ci man ngay mandee ñu ni ko bindal mu ni najaaniyal munsilu bil qur'ani hatta xaddawtu mawrida samani najaaniya musal na ma al munsilu aji wàcce ji bil qur'ani ci alquran hatta xaddawtu ba mujj naa xëy doon mawrida samaan naanukaay ñi mar ñi ku marate ñëw ci man boo ñëwee xaadim man Allah di dox ci alquran ba mujj mu ni sëñ Tuubaa ni kitaabun bihi narjo min allahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min alkarbi alquran téere la boo xam ni day bihi narjo ci laay yaakaar min allahi rahmatan yërmande yàlla wa nanjooti ci lay mucc maag sama mbooloo dunya aduna wa uxra ak alaxira min alkarbi ci bépp njàqare ci alquran laa ci mucc man xaadimu rasul Sëriñ Tuubaa dox ci alquran nag dina ci alquran ba mujj nag yàlla génne nag mbootum alxuraan muy mbootum sirral masoon bi nga xam ni boo ci yeggee nag lu yàlla yëgati nga yëg ko lu yàlla wax ak yow jël secret ba jox Sëriñ Tuubaa muy mbootum sirral masoon Sëriñ Tuubaa ne kon axfaaliya sirral masoon allahu ban wa laa ilaha illa allahu axfa wuñu na lie ci man siran ay mbóot masoon na yoo xam ne dencoon na ko allahu yàlla ñu ne ko lu tax mu ne xubban ngir bëgg ma rek wa laa ilaha illa du ma jaam benn bur bu dul yàlla man Sëriñ Tuubaa moo tax biñ koy yóbbu ci géej gi dafa taxaw ci biirum Ndar jaayanteeg tubaab bi suñu Usmaan lu kenn musta ñeme waxanteeg ko tubaab ci yooyu jamono suñ tubaab taxaw gouverneuru Ndar bi taxaw juróom-ñett fukki sëriñ ak ñett toog suñ tubaab ñeenteel leen ñëpp yi déglu suñ tubaab di waxanteeg tubaab bi ba tegantey dënn lu ñu waxante tubaab bi dañu sëriñ tubaab da nga maa tooñ suñ tubaab ne ko lu ma la def mu ne ko dama laa woo téeméeri lettre yu manqué benn ñëwoo la ko ñaareel da nga dugg ci sama bureau nuyu woo ma te réew mi maa ko xeex ci balak doom ba moom ko maa rey Lat Joor maa génne Alburi di lim Sëriñ Tuubaa ni ko lii ngay wax yeggale ko benn yoon mu ne ko ci gàttal da nga fi ñëw te nuyu woo ma ba noppi nga ñëw fii di fi julli te fii kenn mosu fee julli Sëriñ Tuubaa ni ko man nuyoo naa da nga maa jar lu nuyu mu ne ko nuyoo woon ndax fi maag yow fi nekk ak ñii fi ne di say morom te gisuma nga nuyu kenn Sëriñ Tuubaa ni ko ñaari rakkaa laa fi julli benn rakkaa bi nuyoo naa ko Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam fu ma jëm di ko nuyu beneen rakkaa bi nuyoo naa ko yàlla tabaaraka wa taala bi nga xam ne moom bind la te digal la jaamu yàlla nga lànk mu sant ma ko ma nangu ko yow jaraloo ma nuyu te nga wax li nga may doyee fa taxuma jóg damay jaamu yàlla tubaab bi nag ni ko maa ngi soog a xam ne yow laa doon seet ndax sa tontu dafa neexut waxoon nañ ma ne ko naqaree tontu ga Sëriñ Tuubaa ne ko bu sottee nga xam ko gouverneur bi ni Sëriñ Tuubaa kaay fi ci taabal ji nga sañe fi li sa morom yi sañe ne yàlla du buur alxuraan gént la Rasulullah du yonent ma jox la paquetu warga mbàjjum leen pañub suukar nga ñibbi sa kër jàngal say dongo Sëriñ Tuubaa ni ko ñii nga wax ni samay morom lañ duñ samay morom bokk ma ñoom Adama ak aw mu njëkk wax ma mujj mii jaamu naa yàlla ñetti junniy at ba yàlla gërëm ma Rasulullahi gërëm ma ñu soog a tabax Adama ak Awa habatullahu salaasu alfa amin xabla iraasi Adama wa Awa Sëriñ Tuubaa nee na habatu jaamu naa allahu yàlla salaasu alfa mi ñetti junni at xabla iraasi Adama awa lu jiitu Adama ak Awa di am yàlla gërëm na woon Sëriñ Tuubaa moo tax ku xool Sëriñ Tuubaa ci tey doo xam sëriñ bi nee na Sëriñ Tuubaa nee na ñetti xarnu laa am jaamu naa yàlla ba mu gërëm ma bu yàgg ma soog a feeñ ci jamono ji di fi jaamu yàlla bu ma sama borom gërëmee ma waleen ginnaaw di jaamu yàlla feneen ba yàlla jël sal gàcc ko ci koo jaxanaw ma taxaw rek atte jaam ñi jàkkaarloo génn góor mooy Cheikh Ibrahima Fall dabay maam say Njaay bàyyi Cheikh Sëriñ Asan Fall Sëriñ Tuubaa dafa wax ni foofee ca Ndar li mu waxanteeg tubaab bi te tax Sëriñ Tuubaa dugg ci géej gi Sëriñ di liggéey Rasulullah keneen ku ko waxoon tubaab bi dem waaye déglu li ma lay wax bu baax Sëriñ Tuubaa tubaab bi nee na ko kaay nga signé Sëriñ Tuubaa gàntu ni ko jox ma xalima gu mësta bind ma bindal la fi dëgg dootul bind caaxaan Sëriñ Tuubaa tubaab bi jox ko xalima mu ne Cheikh Ibrahima Fall mu ne balay sa mu ne ko taabal ji daa am sobe jàppal ko maam Cheikh jël si ak ndox ga wéq taabal ji mu jaaxaan mu sotti ko ndox ba mu tooy mu jubbanti ko tànk ba Sëriñ Tuubaa tiim ko Sidna Jibril tiim Sëriñ Tuubaa naan ko fii tey loo fi wax Mbàkke mooy am soo fi weddee yàlla lislaam dina fay ci Afrique li jant bii tiim yaa fi ne balay sa Sëriñ Tuubaa nee na keroog su ma weddi woon yàlla Rasulullah li jant bii tiim lislaam fay jàkk yépp tëju waaye Xaadimu Rasuul nee na ma jël sama daaje xalima ji rek gëdd bàkku yàlla tabaaraka wa taala xul wallahu ahad
allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad jañax ko tubaab bi mu xool ko daal di ko koy puus ni ko waxuma lii sëñ tubaab puus ko mu ne ko man lii laa wax ñu waxante tubaab bi mer sëñ tubaab mer tubaab bi joxoñ ko ni ko dangaa mën a julli mbaa nga mën a bind dangaa gis say bokk ñu sant Mbàkke nga ne dama ne ñu ne danaa la yóbbu dinaa la embarqué Ndar yóbbu la Ndakaaru dinaa la tëj kaso ñetti fan su ma la fa jëlee dinaa la dugal ci géej gi sànki la dinaa daw ak yow 1000 kilomètres làq la ci buruq ma digal la nga def ma tere la nga bàyyi Sëriñ Tuubaa mu ñu ko bindal mu tubaab bi bind ko signé ko Sëriñ Tuubaa ne ko man li bëgg wax na nga ko bind déglu li Sëriñ Tuubaa waxanteeg tubaab bi boo ko dégloo xam ne li tax Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi xam na fi mu jëm xam la muy fekki xam kañ lay ñëw xam leen fi fekk moom Xaadimu Rasuul mu ne tubaab bi dinaa ànd ak yow fii ci Ndar dem Ndakaaru nga tëj ma ci kaso ñu génn kaso bi ma génn kaso bi ànd ak yow ci géej gi samaani yi ijjin fil bahri juróom-ñetti at yu manqué ñetti weer naa ko defee ci ndox mi te duma la ni kañ laay ñibbisi duma la ni fan laa jëm duma la ni damaa xiif duma la ni damaa mar waxtu wu jot dinaa ko julli loo ma sant ma lànk lu ma yàlla sant ma def ko te duma lekk ci li ngay lekk duma naan ci li ngay naan te duma ko yóbbale bindal baab bi xool ko yëngal bopp bi daal di bind ndax gëmut li sëriñ bi wax duma lekk ci li ngay lekk duma naan ci li ngay naan te duma ko yóbbale kooku mooy Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa ñu embarqué ko Ndar dugal ko saxaar mu jëm Ndakaaru te bi ñu dugal Sëriñ Tuubaa saxaar mu jëm Ndakaaru yóbbu gu métti la ndax mi ngi taxaw ci kaw saxaar gi ñu tubaab yi jël fital gàcc ko ci mbaggum ndeyjooru Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jël fital gàcc ko ci mbaggum càmmoñu Sëriñ Tuubaa jël fital teg ko ci dënnu Cheikh Ahmadou Bamba jël fital teg ko ci digg ginnaaw gi Cheikh Ahmadou Bamba ñeenti fital Cheikh Xaadimu Rasuul doomi soxna Jaara bu Soja mu taxaw tuñjee na ci alxuraan dënn baa ngi ci alxuraan Sëriñ Tuubaa nee na mennum Cheikh Ibrahima Fall rek moo ko doon wax naan ko balay sa maa gëm sag dem maa gëm sag dellu si Mbàkke maa gëm sag dem maa gëm sag dellu si Sëriñ Tuubaa ne ci saxaar gi jógee Ndar jëm Ndakaaru gouverneur Ndar téléphoné bu Ndakaaru ni ko Ahmadul Xad ni ko numéro 4 lañ ko daan wooye ni ko mi ngi ñëw waaye ñetti fan yi nga xam ne saxaar gaa ngi koy daw Ndar ak Ndakaaru ndax booba saxaar dañ koy xamu mat muy daw boo jubee gaar da ngay xem matt yi muy daw ñetti fan lay am ñu ni gouverneur Ndakaaru demal ca parc ba jël fa genn gaynde tëj ko ci benn néeg ñetti fan yi saxaar gi daw gaynde gi ba mu lekk ba mu naan ba mu gis nit ku ñuul ba Sëriñ Tuubaa egsi bu egsee ngeen boole ko gaynde gi tëj leen ci benn néeg ñu seet sëriñ bi ak gaynde gu xiif ñetti fan nu muy def ci Sëriñ Tuubaa waaye Seyxul Xadim jëmm la joo xam ne si Usmaan ku ñeme dañ laa déey te yàlla déey na Xaadimu Rasuul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na ko du ma tàggoog yow mukk ci tukki bi li may wax Sëriñ Tuubaa ko bindal boppam Sëriñ Tuubaa nee na tukki bi li mu yàgg-yàgg musuma tàggoog Rasulullahi musuma tàggoog saabay Rasulullahi musuma tàggoog alquranul karim demal ci téere bi Sëriñ Tuubaa bi tuddee Asiru Sëriñ Tuubaa nee na rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashabuhu fil bahri ina adoru Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi ànd kitaabu alquranul karim wal Mustafa nabi ak yonent yàlla Muhammad ak saabay anu Rasulullahi fil bahri ci biir géej gi ina adoru foo man toll maa ngi ñoo ma ànd mos ñoo tàggoo man Sëriñ Tuubaa moo tax am na wéttal moom Xaadimu Rasuul te lépp rek ngir njariñal lislaam ngir bëgg jàkka yi ubbiku jumaa yi féex nit ñi mën a jàmm yàlla mën a jàng alxuraan mën a tagg njol Makka tey ji mën nañ ko fu ñu neex jàpp fu ñu neex julli kenn duñu jàpp fa ñu Sëriñ Usmaan Sëriñ Tuubaa bi mu egsee Ndakaaru tubaab bi jàpp ko indi ko ci kaso bi nga xam ne fi la gaynde gi nekk bi ñu nee Sëriñ Tuubaa kaay mu ñëwut booba fekk na Sëriñ Tuubaa yóbbaale koor la indaale Ndakaaru dem bay toll ci ndeysaan ci war a dog yaakaar nday dog kooram ñu woo Sëriñ Tuubaa dugal ko ci fi gaynde gi nekk ni ko ràpp tëj Xaadimu Rasuul nee na biñ ko tëjee fi gaynde gi ne Sëriñ Tuubaa nee na foofu rek waroo bu fekkonte ne saa yi rek lañ may yóbboo foofu la ñuy yem dootuñu ma yóbbu fenn dinañ xam ne lii kéemaanu yàlla tabaaraka wa taala moo tax Cheikh Sidiya Baba ndeysaan mas nañ ko ni loo xam ci Sëriñ Tuubaa ndax li ko def mooy booba wëllu yi yow tëju di seet Sëriñ Tuubaa lan Cheikh Sidiya di bind ci xalimaam ni innama sayxu nihmatan anhamallahu biha ayatan min ayatillahi kooku day sëriñ bi feeñ te muy der bu ñuul buñ ko def moroom buñ ko def àndandoo ngir lan ayatan min ayatillahi kéemaan la gu bàyyi ko ci kéemaan yàlla yi Sëriñ Tuubaa ne kon nag may itam naa leen musal sama bopp tuuti baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aya Sëriñ Tuubaa nee na baana li kulli man lahu wilaaya képp ku am wilaaya Sëriñ Tuubaa waxul sama maas gi de dani baana li kulli man lahu wilaaya képp koo xam ne wilaaya nga daw sa deret ji Sëriñ Tuubaa nee na
kaw nii li xaalixil baraaya aara xam nga ni man kéemaanu yàlla tabaraka wa taala man Sëriñ Tuubaa ku am wilaaya ku ne xam nga ni kéemaanu yàlla du ma doomu aadamay gisee li Sëriñ Tuubaa li mu def doomu aadama mënu ko li mu wax nit xalaatu ko fa mu tàmbalee góor du fa dem fa mu yem góor du ko seeti Sëriñ Tuubaa nee na dañ ko boole gaynde gi ne ko ràpp tëj gaynde gi mu ni groupe sukk jël ŋaam wi teg ko ci pooji Sëriñ Tuubaa moom gaynde gi yàlla waxloo gaynde gi ci kàllaama arab gaynde gi ni yaa Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Tuubaa ni ko naxam mu ni ko lépp lu yor ak ruutey doomu aadama yor ñaari tànk yor ñaari loxo boppam féete ko kaw Cheikh Ibrahima Fall la ci njëkk a gëm gën laa gëm waaye lépp lu yor ak ruutey mala yor ñeenti tànk man gaynde gi maa la ci gën a gëm nag ma dimbali bu ëllëgee maa la njëkk a gëm gën laa gëm Sëriñ Tuubaa loolu kéemaanu suñu borom la mu yëkkati yàlla ay loxo moom Cheikh Ahmadul Xadim ni tabaaraka wa taala maa ngi lay ñaan nga may ma ruu gaynde gi ma def ko ruuxu doomu aadama dimbali ko yàlla ni Sëriñ Tuubaa foofu waxuma la ruuxu gaynde gi waaye jox naa ruuxu ku ma bind te mun a texe ëllëg mi ngi sa tenq yow Xadim Rasul Sëriñ Tuubaa ni ko nag si ndok si maamul wara asri la dallahi fi yaddi ruux yi bindee fi mi ngi sama tenq man Xadim Rasul daal di jël ruuxu gaynde gi def ko ruuxu doomu aadama nee na dinaa ko rafaate la sama taaw Cheikh Modou Moustapha Mbacké mu ñambaas ko ci Sëriñ Cheikh Mbacké gaynde Fatma tax ñuy wax gaynde Fatma te xamuñu gaynde Fatma lu ko andi Sëriñ Tuubaa nee na biñ ko génnee foofu fi gaynde gi ne tubaab yi dañoo ñëw ni bunt bi kaccit ubbi gaynde gi tëll génn fàdd fukki tubaab ak ñaar foofu tubaab bi nga xam ne moo jiite tubaab yi wax na ni Sëriñ Tuubaa bu fekkee yow la gaynde gi jubóol nga dimbali nu ci ndax mi ngi ñuy gaañ waaw mi ngi ñuy gaañ Sëriñ Tuubaa boobu Sëriñ Tuubaa sa borom jës bu na xol yëpp jox ko njanaaw yeeg rab yeeg nit ñi Sëriñ Tuubaa nee na ndax Sëriñ Tuubaa waxul ruuxu doomu aadama na ne sima mul waraa al waraa la wax bindeef lu yàlla bind rek ruuxam mi ngi sama loxo man Sëriñ Tuubaa loolu buñ la ko waxee mu jaaxal la yow mi nga xam ne xañ na sa xam-xam eggul foofu wala nga gisee Sëriñ Tuubaa neneen waaye yàlla mayam daa bari te sëñ Samba la ñoo jàll dinaa la xamal ni la am na yu ñuy faral di wax ci Sëriñ Tuubaa yoo xam ni di ko weddi ñàkk xam rek la du sax ñàkk bëgg sëriñ bi Sëriñ Tuubaa ku bëgg yàlla wala rusulaay bëgg Sëriñ Tuubaa wala boog ñàkk xam moo ciy nekk ñàkk xam gi li ko indi mooy ñàkk jàng ba ñàkk gëstu am na yoo xam nag xoolu ko ñaan da ciy dem waaye yonent bi nee na ko iñaan du jiitu ñu ne ko tax mu ne ngëneelal yàlla moo koy jël jox ko ko soob te bu ko joxee yow mënatoo ci dara fa inna fadlallahi laysa muxtasar yuhdi man yasaahu min albasar wa min hasuudu la yasuudu ahada kayfa yasuudu wa huwa fi l akmaami yuhibu salba nixwati l ixwaani sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi nee na ngëneelal yàllaa ko moom te laysa muxtasar doo ko tànnal kan la koy jox ku ko soob la koy jox bu ko joxee ba noppi mënatoo ci dara li lay dimbali rek mooy nga nangu ko te yonent bi nee na ab jaam ab julit daal li ko war mooy bu la yàlla nattoo nga muñ ko lu mu dogal mu neex la kon gëm Sëriñ Tuubaa bokk dogal yàlla yi ndax Sëriñ Tuubaa mas na wax ne man du ma liggéeyam ndey indiwuma ci kaw suuf ñu ne ko lan nga mën a coobare yàlla laa coobare suñu borom laa man daan na waxit ni daan nañ ko laaj ni ko lan moo tax foo toog Sëriñ Tuubaa foo toog mbooloo mi bari te woo kenn yàlla rek ngay woo ndax yaa ngi ci loxol tubaab bi ñu la téye ndax Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi juróom-ñetti at yi ba ñu bis njaareem taxul mu féex ñu ngi ko def li ñuy wax résidence surveillée tubaab yaa ngi koy garde njaareem Sëriñ Tuubaa ñaar fukki at fanweeri at ak benn mu ngi ci loxol tubaab bi ñu ngi koy def résidence surveillée du génn du waxtaan looy wax lu ñëw lay doon waaye tëriwul mbooloo mi dëkk dëlëf di ñëw ñu ne Sëriñ Tuubaa lii lu ko waral muy damaa yor njariñ te ooma lor kuy jariñ loo lor foo dem ñu fekk la fa walaahu yansuruni wal xalqu tatbahuni fil barri wal bahri saa nafan bi laa dararin Sëriñ Tuubaa dañu wallahu yàlla yansuruni dimbali na man Xaadimu Rasuul ñu ne ko loolu yàlla dimbalee mu ni wal xalqu mbooleem bindee fi tatbahuni ñëpp may wusi ñu ne ko ñan mu ni fil barri wal bahri géej ak jëri fil barri wal bahri ñu ne ko tax mu ni saa nafan maa yor ay njariñ di ko joxe bi laa dararin ma lor ko yàlla bind ku jariñ doo lor fa dañu fekk la fa nit ñi dañ ak lor Sëriñ Tuubaa bi ñu ko jëlee nag foofu ci gaynde gi waaxoog moom di ko yóbbu ci menn mbedd moo xam ni aw nag a fa nekk nag woo xam ni nag woowu des nag faral di nettali waaye nag wi dañoo foog ni nag la wu nag jur nag woowu ñu boole woon Sëriñ Tuubaa ca Ndakaaru du nag wu nag jur nag la woo xam ni indo yi ñoo tiim seen i xërëm di ko wérd ci ay kurus di ko wérd ba mu nekk nag wu taxaw ñu yónnee ko Ndakaaru ngir boole ko Sëriñ Tuubaa nag woowu du gis nit ku ñuul ñu yóbbu ko ci mbedd bu sew la dugal fa nag wi muur ko fir bu xonq nee na mbedd maa ngi fees del nit ñaa ngi ko rang kenn ku nekk ngi xool Sëriñ Tuubaa mi nan lay faatoo Sëriñ Tuubaa nee na mun si rax ci biir mbedd mi jàkkaarloog nag wi ñaari tubaab ñëw taxaw séq nag wi kenn ku ne téye catub sër bi nga xam ne moom lañ muur nag wi bi ñu ko téyee
ba woo Serigne Touba mu jàkkaarloog nag bi ñu ko nee muri sir bi nag bi jàkkaarloog Serigne Touba sëñ Moussa Ka nee na foofa nag wa wuutewul ak boroomi laaf amuti buum nee na gaawaay gi mu gaaw jéggi na dayoo waaye bi seen bëti ñeente nag wa ñu bërët Serigne Touba nee na yàlla gëdd Seydina Jibril ne ko bu Serigne Touba faatoo sawtur far na àjjana yow Jibril sawara ngay dëkk te ba mu la bind tey tax lu naqaree gëm la waaye moo am Jibril firi laafi or yi mu am te Jibril benn laaf la samp Makka wëndeel benn bi muy àdduna mu firi laafi or yi jël benn laaf mi ngadd ko nag wi ni groupe ci kanamu Cheikh Ahmadul Khadim ngoj gi dam mu ni tëll Ndakaaru gépp di ko dégg yax ba jëm kaw Serigne Touba ne dees ci ndax jorom kabar sa def kabar julli ñaari rakka jox ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam julli ñaari rakka jox ko yàlla borom jàmm ñu njukkale ko tubaab bi soog a ñëw génne ko mbedd moom mi ak jaaxle ak tiitaange ndax lii yéem na leen Serigne Touba nee na bi ko tubaab bi génne ci mbedd bi dañoo dem tëj ko kaso boo xam ni Serigne Ousmane kaso bi Serigne Touba nee na tuuti gi mu tuuti rek dafa kaso bi Serigne Touba xoolal Serigne Touba ci zahir ni mu tuutee kaso bu mu xajut ñu koy bës bu tëj bunt bi ci kawam te sëñ bi ne kaso automatique la dañ faa def ay fédéral yoo xam sa tànk moo koy taal def fa ay xotti bitel ak i ràbb tuur fa li ñuy wax sébritus nag mu xasaw ñu suufee ko courant ba mu tàng ba nag mu lëndëm amutub làmp ñu woo Serigne Touba bu ma ko fi tëj ko ci déglul li ma la wax Serigne bi nga xam ni kon ba Serigne Touba di liggéey Rasulullah yi amul Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma de nee na ba Serigne Touba nekk ci géej gi di tagg njol Makka bu yëkkatiwaan ay loxoom di ñaan amul kenn ci ginnaaw ku fa nekk naan amiin wéetoon na lool ci géej gi waaye bu mu ñibbi seetee ñëpp a jariñu ne woon na yàlla jox ma liggéey ko su ma amee njariñ bokk nit ñi wallahi mu ko amee Mbàkke taxu ko beru xéewal yaa ngi baawal ngir Xaadimu Rasuul ne woon na Cheikh Rafal bàyyil ma liggéey su ma ñëwee ngeen añ waaye Serigne Touba foofu ñu ko tëj nee na ràbb gi ko njëkk a jam ba mu jamee ci tànk bi way juróom mu tedd wa di soxna Jaara Buso yërëm ko keroog la fëgg bunt bi ràbb gi dagaj Serigne Touba soxna Jaara ni tëll ci bunt bi ñu ko Sayxul Xadiim Serigne Touba ni ko naxam mu ne ko may sa wayjur mu ne ko xàmmee naa la mu ne ko keroog ba ngay diyaaleeg yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam maa leen ñetteel man soxna Jaara Mariama Bousso bul yokkat mukk bul ni fu ma jëm mukk bul ni kañ laay ñibbi si mukk Serigne Touba ni ko soxna si bu yelloo rek moo la indi mën ngaa dellu aljana ja nga bàyyi ko woon moo tax Serigne Touba nee na soxna Jaara mat na ndeyi ku ne waaw Serigne Touba ko wax de ñu jëli Serigne Touba nag ci kaso bañ ko ubbee am na fa ñaari guddi moo tax bind na ko nee na su ma xalamee sama ñaari guddi yi Ndakaaru damay bëgg dellu si waat adduna jàkkaarloog tubaab bi yor ay ngànnaay xeex ak ñoom nee na waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sama njaatige ci lislaam bi moo ŋànj loolu ci man jële ko ci man isa sakartu salikal mabita wa salikal amira wa sabota tarat ila jihaadi bi larmaayi nafsi walakin zabbanil maahi Sëriñ Tuubaa nee na su ma ko fàttali ko dooy bëgg a ñëwaat adduna xeex ak tubaab yi waaye nafsi walakin zabbanil maahi farkatu bàkkaar bi yonte yàlla Muhammad nee na moo ŋàññi loolu ci man ni ma Xaadimu Rasuul bul wax ak xaj bi wax ak xaj mbub mu xotti ko nga ci kon bul wax ak moom nee na ma ne ko nu may def mu ni ma waxal ak borom xaj bi soo waxee ak borom xaj bi bu yëkkatee loxoom xaj bi tëdd nga jaar ci kawam jàll su mu du xotti ko nga am manoore nafsi walakin zabbanil maahi Sëriñ Tuubaa nee na ma wax ak yàlla tabaaraka wa taala mu ni ma say mbaam lañu jàppuñ lay sànq yaa leen war di tukki Sëriñ Tuubaa nee na ñu jëlee ko ci kaso bi yóbbu ko waaxu musaasiri ngir sànqi Xaadimu Rasuul booba jamono ñëpp nee na ñu Sëriñ Tuubaa du ñëwaat xoolal ñi mu bàyyi woon moo ne booba Sëriñ Usmaan Sëriñ Tuubaa ngi fi bàyyi ñoo xam ne boroomi xam-xam lañu jàng alxuraan jàng naxwu waaye kenn ku nekk booba ki ñaan dugg na ñenn ñi ñu ngi dajaloo di def àjjuma ju ne ñu daje ci benn barab wàcc juróom-ñaar fukki kaamil alxuraan génn ci benn kaamil xat ma ko ñaan ci barkeb alxuraan Sëriñ Tuubaa yàlla na faatu ci géej gi Sëriñ Tuubaa nee na bi mu demee waaxu musaasiri taxaw ci buntu waaf bi kab la peese gi ralentir tubaab yaa ngi taxaw di ko xaar njabootam gaa ngi ci ginnaawam am yërmande Sëriñ Tuubaa yaakaar ne bu dugg ci ndox mi rek du dellu si Sëriñ Tuubaa ñeewante leen daal ni gees maam Ceerno Ibrahim ndaamal daal rakkam la mu ni ko Ceerno mu ni Mbàkke mu ni ko dénk naa la njaboot gi bu jigéen fay bu taalibe dem bu benn taalibe xàcc téyel ma njaboot gi téyel ma taalibe yi sàmmal ma leen gannaaw a ngoog maa ngi dem te ñëw daal ni ko da koo tudd nag waaye man uma gannaaw man Xaadim xam naa sama kanam xam sama gannaaw yaraa waraa awa amaam daal ni Cheikh Ibrahima Fall mu ni Mbàkke mu ne ko sa xepp li fu mu jib jëm murit bàyyi ko fa ñëw Tuubaa na yoon wi yaata leer Cheikh Anta mu ni Mbàkke mu ne ko yaa yor dërëm ak ngërëm na yoon wi waaj bu mu sefone del solo ko summi ko moom Sëriñ Tuubaa daal ni Cheikh Amadou Ndumbe Mbàkke mu ni Mbàkke mu ne ko téel ma suuna dugub bi suuna bu mu dem fenn moo tax li may wax tey boo demee déndey xam ci dara dugub bi suuna loolu nawet manqué boo demee déndey sàq yaa nga fees dell ak dugub ko lu Sëriñ Tuubaa dénkoon suuna
sëñ Tuubaa lu mu laal barke na lu ko laal barke moo tax sax bu ñuy wax mbiri defar ak nangam sëñ Ousmane li sëñ Tuubaa njëkk rawee góor ñi ngeen baal ma dog ma leen ci wax ji waaye li sëñ Tuubaa njëkk rawee góor ñi mooy defar ndax defar yombul jëmm joo xool xam ni kii dara niwul ci moom sëñ Tuubaa téye ko ñaari fan du ko jox wér naan ko wérdal lii du ko jox téere du ko saafara da lay woo nga ñëw mu tefli la neel demal nga génn téeméeri junni gëm la lu ñu tudde la ko lu ñu am jox la ko te ànd ak yow jëm àjjana ëllëg defar googu la sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa nee na garab dong sama tegee sama loxo semiñ dootu ko laal dañ koy wër di ko siyaar kuy defar garab du bàyyi doomu aadama sëñ Tuubaa mën naa defar ku ne bi mu dugg ci waaf bi ba dénkaani ba nag maam Thierno da ko ni Mbàkke bàyyee ñu aw bayit wu ñu mën a jàpp ngir suñu xel dal sëriñ Tuubaa ne ko maa ngi dem lambar naag maa yemba maa ngi dellu si waat léegi te su ma ñëwee ku ma yaakaar de màjjana ijal rujuhi ilaa xaw mi saharatana wala tag fi naa yow ma jamul xalqi nii raana sama dem sama dellu si ilaa xaw mi sama mbooloo mi di ay murit saharatana mooy texe seenu texe adduna ak àlaxira wallahi bu ma ñibbisee lu ma yaakaar dem àjjana boobu baat la ñëpp di bañ a dégg sëñ Ousmane te moo am ku ma yaakaar dem àjjana nee nañu loolu jaaduwul ji yaa ngi ko la teg ci bu dee nit bu la ko waxee day jaaduwul waaye sëñ Tuubaa du nit bu dee nit yow bu dee sëñ Tuubaa nit la fooy takk sëriñ Tuubaa fan koo xam ni jël nañ ko tàbbal ko ci biir géej fi may bëgg a mooy fi ma bëgg a jëm koo xam ni tël nañ ko yor paaka ni dañ koy lor tàggale boppam ak baatam sottiwul koo xam ne dugal nañ ko ci fuur bu ñuy xamb juróom-ñaari weer ba fuur bi tàng ñu teg ci juróom-ñaari ajjuma dugal ko ci sottiwul lenn lu nekk bu ñu ko waxtu mayee dinaa ca ñëw kon kooku weesu na doomu aadamay kese sëriñ Tuubaa nga bëgg ni ku ko yaakaar ëllëg nangam moo ne rammu day baatub rammu am na ndax rasulullah sallallahu alayhi wasallam dina ramm bu ëllëgee te ramm su fekkoon amul baat bi du ñëw ci alquran jàngal ayatul kursiyu allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khusuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man salli yasfahu indahu illa bi isnihi yasfahu indahu illa bi isnihi lu ko waral kon rammu am na yàlla ni kenn ramm lu sama coobare ku ma ko may rek moo koy ram kan la yàlla may ramm nag loo ci xam sëñ Tuubaa ne yàlla may na ko rasulullaay may na ma ko te may doonay rasulullaay maa tudd Xaadimu Rasuul loo ci man garaatub Xaadimu Rasuul bi ko sëñ Tuubaa bëggee am te li ma lay wax Sidna Usmaan xam nga ne yow sa turandoo Sidna Usmaan bun Affaan jamono ya nga xam ni yéefar yaa ngi koy lor dañoo dagg loxol ndeyjooram dagg loxo càmmoñ bi dagg bii tànk soog koo tër di ko rendi te daf leen a wax ni bala ngeen maa ren taxaw ma wax leen ñu taxaw ñu ne ko looy wax mu ne sama deret bu laalee suuf na ngeen xam ne maa leen tooñ bu sama deret jëmee kaw yéen a ma tooñ ñu ren Sidna Usmaan deret di jëm kaw def benn saawu yi tudd yàlla naan laa ilaha illa allah muhammad rasulillah ay waay ren Sidna Usmaan ci kaw tooñ ko waay deret ji di ko wax ba jeex tàkk Usmaan bun Affaan radiyallahu taala anhu te bi mu demee ba jeex ñu xam ne tooñ nañ ko amatuñu pexe xoolal Sëriñ Tuubaa moom bi ñu toogee ba ni ko sëñ bi day gan am na ci kër gi gan gu kéemaane sëñ Tuubaa ni gan gi tax mu kéemaane ñu ni ko dafa ñëw ci kër gi Mbàkke te indaalewul ay cër sëriñ Tuubaa ni Ousmane a yàkkamte rek muy Cheikh Ousmane Mbàkke mu jur Cheikh Modou Kara Noreyni sëriñ Tuubaa ni Ousmane a yàkkamte rek daal di ñëw moom sëriñ Tuubaa ne saraax ci biir néeg bi ni ko ràpp tëj ab diir mu génn ni ñu leen xool leer bi ñu seet ko mu génn ay cër ñu ne ko da nga koo delloo indi keneen am da nga koo saxale cër mu ni Ousmane a yàkkamte rek xamum sëriñ Tuubaa te nee na waxaala nabihu Usmaanu yasfahu fii 70,000 wa kullun aqahu naaru sëriñ Tuubaa nee na Sidna Usmaan bun Affaan bu ëllëgee dana ramm seetal li may bëgg a wax sëriñ Tuubaa du moroom Usmaan sëñ bi nañu waxante dëgg waxtaan bu jotee bu ñuy wax dëgg nañu ko waxante te sëriñ Tuubaa dane Sidna Usmaan dana ramm ëllëg 70,000 juróom-ñaar fukki junni doomu aadama yoo xam ne sawara yay na leen Sidna Usmaan dina leen ramm jël leen yóbbu leen aljanna ngir daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa qaala nabiyu Usmaanu yasfahu fi 70,000 wa kullun aqahu naaru ñoo xam ne sawara yee na leen Usmaan di leen yóbbu aljanna yow Sëriñ Tuubaa ne la man dinaa ram nga weddi ko te ñu ni Usmaan dina def loolu ci kersaam gu bari ci tabeem gu yaatu mu Sidna Usmaan bun Affaan Sëriñ Tuubaa yàlla mayaat ko Usmaan muy Cheikh Ousmane Noreyni jëf Cheikh Modou Kara Noreyni nga xam ni Sëriñ Tuubaa waa këram ak waa kër yonente bi dooy mën a xàmmee bu ëllëgee nee na Sëriñ Tuubaa nee na sama sët ak sëtub Cheikh Ibrahima Fall ak sëtub yonent yàlla Muhammad ëllëg kenn du leen xàmmee aljanna Sëriñ Tuubaa ko waxal boppam léegi kon da ngay seet foofu lay tënk sax saa bay ne moom naa ci sori waaye ci biir bi Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi waxanteeg loolu waa këram waaxu dëgmal bato bi Cheikh Ibrahima Fall ni ko mbalay sa du ma la seetaan ngay dugg ci géej gi bàyyi ma ci biti lu ko mooy daan booy dugg ci géej gi rek may naan géej gi baat boobu soo ko waxee ko amul iman amul tawhid da koy weddi ni tax ni doomu aadama du ma naan géej waaye kon dillu soo sa xel yow ci Cheikh Ibrahima Fall mi may bëgg waxtaan ak yow
Sëriñ Tuubaa ne ko bàyyil ma liggéey su ma ñëwee ngeen añ dëgmal bato bi moom Sëriñ Tuubaa teg tànkam ci buntu bato bi moom Xaadimu Rasuul ne saraax ci biir ni bismillahi barkeb yonent Yàlla Muhammad te am na ku ma dégg mu ni barkeb diw araam na am na ko wax ni barkeb diw araam na boo ko waxul ci boolewul barke yàlla barke diw araam na te ñu ni barke diw araam na jërëjëfi diw araam na te yàlla ni ku santul doomu aadama dooma sant man yàlla tabaraka wa taala foog nga sant nit soog maa sant man yàlla ndax lu may joxe ci nit laa koy jaarale waay sëñ bi nag boo goree boo toogee ñetti fan amoo loo lekk amoo dépense xiif di la bëgg a rey su ma ñëwee waaxu ba sa kër yëkkat dépense fukki fanum juróom teg ko ci say loxo boo des gor ni ma sëñ làmp jërëjëf waaye boo ma gërëmul gore woon ak sëñ bi da nga may gërëm sant ma yàlla la ko jox waaye coobareew mu jare ko sama tënk man ma jox la ko kon gërëm ma yàlla nangu nii la demee su ko defee sëñ Tuubaa bi muy dugg ci géej gi ni barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daal di toog ci bato bi tubaab bi ñëw tóor daa ji damm xalima yi ba ma sëriñ Tuubaa ci beneen roq bu gën a naqari sëñ Tuubaa nee na wéet naa fi wéetaay bëgg a tagg njol Màkka ndax sama xol bi mi nga jaxasoog sama yàpp yaram bi ak sama daraja naa ma taggal Rasulullah nee na foofu njol Màkka ñeewante ma daal di ni ma yónnil Madinatul Munawwara ma jox la daa ak xalima du fa jeex te am nga ndaw Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine maam Cheikh gëdd géej gi dem Madinatul Munawwara indi daa jox sëriñ Tuubaa ak xalima sëñ Bamba nee na gëdd rek xalima ak daw ci xal bii la hoo fi hitaa bil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jaraaru nee na ba muy tagg njol Màkka ci raaya di ko dawal ci raaya ba mu naan habli fadlika ya wahaabu ya maliki kaw ñu day kon bi ruuxi sa waaru sëñ Tuubaa nee na rasulullahi ni ma tegg loxo ni ma tey loo ma wax ma defal la ko loo ñaan rek ma may la ko ndax fii kenn musu feeru joon fàttali ko man njol Màkka sëriñ Tuubaa ne ko man fayal taalibe yi man bu ëllëgee noo ma def baax na dama lay liggéey li maa ngi dem eggaguma bay ñibbisi te lu yàlla bind yaa tax te yaay sama wasila ci yow laa jébbalu baana li kulli man lahu maqulu anna wasilatuhu wa rasulu yow nga ni doo am wasila te alquran ñëw ni yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila alquran la waxe yàlla suñu borom nee na yow yaa ayyuhal lazina amanu yow mi gëm te gëm daa yaatu fu nga gëm sa wara gëm àjjana gëm bis penc gëm yàlla gëm rasulullah yi gëm alquran gëm téere yi mu wàcce gëm wàllu yi gëm arafina billahi gëm dogal suñu borom nga soog a nekk ci yaa ayyuhal lazina amanu yow mi gëm da ngay gëm du baat benn baat laay dafa yaatu mu ne nag yow mi gëm na nga ragal yàlla sa kem kàttan waaye na nga am wasila sëriñ Tuubaa man sama wasila mooy njol Màkka dugg ci géej gi di ko tagg rasulullahi ni ko loo ma ñaan ma may la ko mu ne ko fayal taalibe yi man noo ma def baax na yaay sama wasila bato bi daw ab diir diggante Ndakaaru ak Guinée Conakry tisbaar jot sëñ Ousmane tisbaar jooju ba mu jotee ku dul sëriñ Tuubaa soo fa nekkoon faat waxtu kon tey kay bu ñuy wax mën a julli nañ ci boole xaadimul Mustafa radiyallahu taala anhu sëriñ Tuubaa nee na foofu bi waxtu jotee nee na Jibril ñëw ni ko yàlla nee na waxtu jot na sëriñ Tuubaa jàpp njàpp mu sell te moo waxal boppam sëriñ Tuubaa ni njàpp mi may jàpp ngir julli day damay ormal l'islam waaye ba ma ganee àdduna ak tey sama njàpp tojul man Xaadimu Rasuul sama njàpp mësta toj man sëriñ Tuubaa ormal l'islam rek tax may jàpp bëgg ku nekk bala ngaa julli jàpp waaye sama njàpp mësta toj ba ma feeñ soxna Jaara bu sal tey sëriñ Tuubaa nee na mu jàpp njàpp mu sell nee na tubaab bu jigéen bi ñëw ba dend ak moom teg ko baaraam bi te sëriñ Tuubaa nee na mu sib moom mu jàpp daal di dees jàppaat foofu nee na yàlla nga koy nattu mu sëriñ Tuubaa naan ko tubaab boobu la teg loxo boo ko joxar bee sa baaraam mu tàkk nga bàyyi nga dellu fi nga bàyyi ko woon sëriñ Tuubaa ne ko su ma ko defee day nurub xeex te xeexuma dama bëgg a dem ba ñëw du ma gaañ kenn te kenn du ma gaañ su ma ñëwee rek am ndam diggante boobu sëriñ Tuubaa nee na Jibril ñëw ni ko yàlla nee na waxtu wi jot na te waxu ko nag li doy waar mooy néewu ko nga faat waxtu wi bu ëllëgee nga fay ko néewu ko it jullil ci gaal gi néewu ko it jullil ci géej gi da ko ne rek yàlla nee na waxtu wi jot na sëriñ Tuubaa nee na mu jóg daal di jël kaamilub alquran daal di koy teg ci digg ginnaaw gi ak fulku mosoon bi làqar ci kaala daal di koy boot bi ñu ko booyee takk ba mu dëgër nee na mu jël geneen kaala takk ci mbaggum càmmoñ mi mu jëm ci ndigg li mel ni ak nuxoro sëriñ Tuubaa ànd ak wakiirlu ci yàlla tabaraka wa taala daal di jóg moom sëriñ Tuubaa jël ñaari loxoom yu tedd ya teg ko ci kaw palanteerub gaal gi daal di yuqamti ko moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu toog ci kaw palanteerub gaal gi jàkkaarloog ndox mi di xool géej gi gaal gi daw géej gi duusu muy xool ndox mi moom sëriñ Tuubaa foofu nee na sëriñ Tuubaa nee na malaayka yi tiim nañ ko sidna Jibril naa ko soo weddee fii yàlla lislaam fay ci la jant bi tiim xam nga ne xanaa xam nga ne kon tey bu ñu jullee
bu ñu jullee ba sëlmal nañu gërëm Sëriñ Tuubaa. Jibril ne ko soo weddee yàlla fii lislaam fay. Sëriñ Tuubaa nee na ma ne ges gi Sidna Jibril mu tiim naag laaf yi malayka yi àndoon Rasulullah ca Badar waa ahlu Badar ñëpp a ngi ànd ak man kenn desut ji suñ bi kenn desul waaye ñëpp a ngi may xool ba xam ne may def ak géej gi. Sëriñ Tuubaa nee na bëggoon luñ ma nettal ëllëg ak bëgg jaloore taxul ma bëgg a julli ci ndox mi damaa xam ne yàlla bind géej gi moo bind jéeri ji yàlla bind tubaab bi yii ñu sant leen jàmm yàlla ñu gantu moo bind bato bi moo bind man Sëriñ Tuubaa te man bu ma sooxalee te muy coobareem ngir yonente bi nangu naa ko lu may teg ngir Rasulullah rek nangu naa ko. Sëriñ Tuubaa nee na foofee am na ko ko ni Xadimu Rasul te ngaa weddi li nga waxoon décret bi tax ñu lay sànk ñu dindi ko nga delluwaat Sénégal toog ci réew mi ndax ñii dañ lay yóbbu Gabon te Gabon baaxul Mbàkke boo fa demee da nga faatu. Sëriñ Tuubaa ne ko feeñal nga sa yërmande ci man waaye ki may waxal waxuma loolu man ni ma gëmee yàlla gëmee ko yonent yi mu wàcce gëmee ko téere yi mu wàcce gëmee ni alquraanul karim gëmee ko rasulullahi gëmee ni bis penc gëmee ni àjjana gëmee ni sawara noonu laa gëmee dogalub sama borom lu yàlla dogal ci man te muy coobareem rek man booba neex na ma fu ñu may yóbbu te rasulullahi tax foofu du sori ci man. Sëriñ Tuubaa nee na fu mu may yóbbu te njol maaka tax foofu soreetul ci man allama ni rahmaanu fii safina waaye bi anu ni xaddi musil madina allama ni xamal na ma rahmaanu yàlla fii safina ci gal gi may dugg man Sëriñ Tuubaa ni bi anu ni xaddi musil madina maa ngi dem ci liggéey ba mën a war a fu ñu may yóbbu nga njol maaka nangu naa kooku daal di koy won ginnaaw. Sëriñ Tuubaa nee na mu ne Sidna Jibril fan la yàlla tagg ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ci alquranu karim ci jikkoom ci sell ja wa innaka la ala xuluqin asimin moom la Sëriñ Tuubaa tënkee muxaddimatul amdaax te ci biir muxaddimaat Sëriñ Tuubaa wax na ci lu doy waar rasulullah. Sëriñ Tuubaa nee na mu ne Sidna Jibril jox ma waaw gi mu jox ko waaw gi mu ne wasixtu bi mu ne wasixtu mel ni daa woote Abdou Xadir Jeylaani bàyyi ko Baxdaat ñëw ci géej gi daal ni ko Sayxul Xadim dangaa woote te maa fi jiitu ñëw naa damaa bëgg ma wàccal la nga julli ci géej gi ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa ni ko ca laabir ga ak ca sell ga ni ko sultaanul awliya bu ëllëgee su ma yàlla di fay liggéey bi ma koy liggéeyal dana ma jox doom joo xam ne moo ko yow yéene tolloo maqama fa yàlla dinaa la may turoo muy Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke radiyallahu taala anhu ilimaani adduna ak ajjana. Sëriñ Abdul Xaadir ilimaani Màkka mas na koo gane si ni ko dégg naa koo jiite julli mu dem aljanna. Sëriñ Abdul Xaadir ni ko boole ci néew bu ma jullee nga dem aljanna. Sëriñ Tuubaa nee na bi mu ñaaralee kàddoom ci géej gi daal di wasixtu Cheikh Ahmad Tijaan Sarif radiyallahu anhu daal ni cëpp ci géej gi ni ko dama bëgg nga jàpp ci sama magam ndeyjoor ma wàccale nga julli ci géej gi. Sëriñ Tuubaa da ko ni Cheikh Tijaan Sarif radiyallahu taala anhu. Sëriñ Tuubaa ni ko mbir mi du sa mbir sama mbir la li tax sama mbir la mooy dafa am benn bàkk boo xam ne bu ëllëgee maa koy bàkkoo ci kanamu yàlla ku dul man mënoo koo bàkkoo. mu ni ko lan mu ni ko man rek maa yëkkati sama loxo ni yaddi li mu wax niin karimin naasihin sama din laali darahima taxti min su laytini te loolu yàlla soxla kon ma ngaa dellu faas ga nga bàyyi koo woon. Cheikh Ahmad Tijaan Sarif bàyyi dellu faas. Sëriñ Tuubaa ñetteel kàddoom ñetti baat la wax mu ni ma seextu yàlla ni ko yow la ñuy déglu ne mu ni bi rabbil harsi bi mu ne bi rabbil arsi yàlla ni ko soo sukkandikoon ci keneen naa leen boole suuxal mu ne sil juudi wala fi mahal Mustafa yonent yàlla Muhammad bàyyi ko Madinatu Munawwara ni cëpp ci géej gi moom rasulillahi ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. bi mu ne cëpp ci géej gi moom yonent bi daal di ni Sëriñ Tuubaa maa lay lala sab der nga julli. Sëriñ Tuubaa nee na foofu bi mu la lay der bi dafa taxaw ci kaw der bi daal di ne yàlla nag bala maa julli nga woon ma Kaaba ak Tuubaa jumaay njëreem ak àjjana yi murit yi ma soog a julli man Xaadimul Mustafa. Sëriñ Tuubaa nee na yàlla daal di ko ni xoolal penk mu xool penk bi mu muril ko kiraay yi nee na mu jàkkaarloog juróomi soroor yi ñeenti saaba yeeg rasulullah muy wurusu marjaan ak wurusu yaaxuut ñu liggéeyee ko jumaa yi Tuubaa mu ni ko lii yaa ko moom neexal naa ko ci liggéey bi won ko it jumaa yi njaareem maam Cheikh Issa Dieng borom Dieng ak Lagan di defar plan bi bàyyi Baara Dieng ak Mbàkke Dieng muy defar plan jumaa ji. Sëriñ Tuubaa nee na ma jàkkaarloog àjjanay murit yi ma ne ndokk jàkkaarloo nag sama tono man ci liggéey may liggéeyal njool Màkka inni bi mat hi xayantu repi xat an wanu ci mahal binaa yi. Sëriñ Tuubaa bind ko ba noppi nag Sidna Jibril ni ko ba ba géej gaa ngi duusu Sëriñ Tuubaa jàkkaarloog ndox mi naa ko yaa bahru wahit laa tusallit fa rabbana fa akrim bihi rabba ki gi ni tekk di déglu borom Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom lépp Jibril ni ko mu indi la suufu Makkatal Mukarrama nga julli ci Sëriñ Tuubaa ni ko Makka bul indi suuf sa ndax ormal naa Abdullahi wajur yonent yàlla Muhammad fa la ganee àdduna bàyyi ko. mu ni ko mu indi suuf si Madinatul Munawwara nga julli ci nee na Sëriñ Tuubaa ni ko
doomu Abdoulaye Diak Amina dafa la tëdd Rasulullah bàyyi ko ormal naa ko mooy sama sang mu ne ko suuf su may andi nag Sëriñ Tuubaa ne ko andil ma Touba ak Darou Salaam ma defar ko amin bi dexri fata Touba li maskan yi Darou Salaam ka habil Makka wal Madina Sëriñ Tuubaa nee na ñu andil ko suufu Touba ak Darou Salaam mu taxaw ci sànni kabar bi mu kabaree nee na malayka yëpp kontaan ngir Sëriñ Tuubaa yi kabar nee na malayka yi nga xam ne ñoo na Rasulullah ca Badar ñu ngi ci ginnaawam bi Sëriñ Tuubaa ne Allahu akbar suñ ñu ne Allahu akbar bu Sëriñ Tuubaa ne sami Allahu liman hamidahu malayka yi ni rabbana wa lakal hamdu topp ci ginnaaw Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa bu sëggee jëbi tax suuf mu julli tisbaar ba sëlmal bato bi daw der bi daw Sëriñ Tuubaa toog di wérd ba takkusaan jot mu julli takkusaan ci géej gi bato bi daw der bi daw ba timis Sëriñ Tuubaa julli timis ànd ak bato bi ak der bi ba gee Sëriñ Tuubaa julli gee def ay naafilaam ba noppi soog a ñëwaat ci kaw bato bi li njëkk a jaaxal tubaab bi mooy palanteeru gaal gi boo taxawee ci kaw géej gi yëkkat sa loxo doo ko jot te fa la Sëriñ Tuubaa wàcc ba julli fa la yéegaat te ñëw léegi nag fan la jaar ba duggaat nag ci bato bi jaaxal tubaab bi ñu ne ko nag Ahmadul Xadim da koo njëkk ni ko maara bu na tudd Sëriñ Tuubaa ne ko des na wooyu Ahmadu mu ne ko Ahmadu foo jaar ba yéegaat ci bato bi di ko laaj Sëriñ Tuubaa daal ni ko Ahmadu ñett ngi nii am nga ko trop te dinañ la ko wax tubaab nag dañoo am fu ñu am dañoo bon waaye am na fu ñu am ngor tubaab daal di bind ñett yi la mooy lan dañ ko ni ku am ngor nga da nga am ngor ku am wilaaya nga ku am fit nga Sëriñ Tuubaa ne lu tax ñu ne ko li tax nga amu fit mooy géej gi ñun xamuñu fu mu tàmbalee xamuñu fu mu yem li tax nga nangu cee wàcc di def sa julli googu da nga amu fit waaye li tax nga am wilaaya mooy lu tax boo siggee sa jëb bi day takk suuf kooku wilaaya la waaye ku gore nga lu tax nga gore mooy boo fa teggoon ak sab der teggee fa ñibbi ak sab der kenn du la dabiwaat dañ lay bàyyi nga dem ku gore nga moo tax nga ñëwaat ci bato bi Sëriñ Tuubaa ne ko boo ko waxee tey jii boo ko waxee ñàkk jom moo tax nga wax ko ak xamutoo looy wax waaye lañu waxante woon maag yow ca Ndar du lii da nga noonu da nga ma sànq dama noonu doo ko man maag yow nan dem dellu seeguñu Sëriñ Tuubaa ko ñemee fi mu jëm la Xaadimu Rasuul nee na mu ne ci bato bi xalima gaa ngi daw tagg Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam bato bi daw ba ñu yegg fa ñuy wax wiir ci biir géej gi la Sëriñ Tuubaa nee na ñu wàcc Xaadimu Rasuul ci aw doj woo xam ni rëy ga ëpp jéggi na dayoo bañ fa wàccee Sëriñ Tuubaa géej gay duusu Sëriñ Tuubaa nee na ma ne géej gi dalal ndax damay liggéeyal yàlla ak Rasuulullaahi foofee nag fa la Sëriñ Tuubaa di waxante ak ndox mi naan ko bu ëllëgee nang ma seede ci kanamu yàlla géej gi ni ko nangu naa bu yàlla jëlee siraat teg ko ci kaw jahanama man géejug maa yomba maa lay seere ci kanamu yàlla ak Rasuulullaahi ni mosoo jaamu kudut yàlla géej gi di wax ak Sëriñ Tuubaa li yasab di kaw ni yaxfiru san ba bi kaw ni xadimal Mustafa bëru maa yomba bu ëllëgee nag ma seere ci kanamu yàlla lan nga may seere bi kaw ni xadimal Mustafa ma doon tàggat Rasulullahi bëru maa yomba yow géeju maa yomba Sëriñ Tuubaa nee na yemul foofu ci seere yi dañ ko tegee ci kaw doj wi nee na mi ngi naan li may wax ni boo demee ci Asiru di nga ko ca fekk Sëriñ Tuubaa ngi wax naan boo demee ci Asiru di nga dégg Sëriñ Tuubaa di wax ni suhuuri wa ayaami xadan li sawaahidun bi kaw ni abdallahi wa huwa sahiru Sëriñ Tuubaa nee na suhuuri weer yi may dund wa ayaami ak bis yi may dund xadan li sawaahidun si yéen samay seere boo léegi ñu ko lu lay seere mu ne bi kaw ni abdallahi maa doon jaamu yàlla bi nga xam ni musuma jaamu kenn ku dul yàlla musuma bokkaale yàlla dara ba sama borom def man ni ma def man Sëriñ Tuubaa moo tax jaamu yàlla laa waaye jaam laa bu ñu goral ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul Sayxul Xadim nee na yàlla xuus ci biir ngallo gi ba fekk ma fa ma nekk ni ma Xaadim goreel naa la Sëriñ Tuubaa dani li may wax mi ngi ci Muxaddimaatul Amdah Sëriñ Tuubaa nee na xadim sarafat haaji ila fatixi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi xadim sarafat haaji sama aajo yëpp soppi ko na man Xaadimu Rasuul ñu ne ko fan nga jëm mu ne illa fatixi ratqi maa ngi jëm ci ki bindul asamaan yi mu taqali leen fatixi ratqi wa inni lahu abdun man de jaamu yàlla waaye nag wali jaada bil itqi yàlla nee na tabe na ci man ci goreel ma ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa nee na nag dañ ko tegee ci kaw doj wi sëriñ bi nee na ñu teg ko ci kaw doj wi nee na juróom-ñaari kuuyu jinne ñëw jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa foofu fekk na jëmm ji ñu ko boole loon muy maam Samba Lawbe Njaay mi nga xam ne dafa yaakaaroon ni moo kalaame Sëriñ Tuubaa daal di jooy ci géej gi Sëriñ Tuubaa ni ko gees ne ko Samba looy jooy mu ne ko Mbàkke li ma la kalaame tubaab benn indi la fii lay jooy wallay sa dama bëgg nga jéggal ma ko Sëriñ Tuubaa ne ko Samba Lawbe mu ne Mbàkke mu ne ko kalaame woo ma olof yi dañuy wax ndogal goo dem fekk fa tànk borom
waaye kalaame woo man fa ñu ma kalaame joti woo fa sama ban aras la ñu ma kalaame yàlla wax ak man ci arasu kursi yu ma war a ñëw fii ci géej gi waaye du yow dafa jaar ci waaye du yow sàmba tuut nga ci kalaame ma maam Samba Laobé jooy ni ko Mbàkke wóor na ma ni fii ma ne laay faatu waaye dama bëgg ngir yàlla nga dimbali ma ba sama rooge buy tàggoog sama yàpp yaram rek may tàbbi aljanna Mbàkke xam naa ne mën nga ko nag ma dimbali Sëriñ Tuubaa ne ko Samba fa nga bàyyi ko yàlla nga fa yàllaa fa ne fii nga ñëw yàllaa fi ne Samba mu ne amu ne ko maa jubóog yàlla adduna maa jubóog yàlla alaxira daan ni ko yàlla Samba rooguy dem tàggu ma rooguy ñëw ma yëg ko te sa rooguy tàggoogu ma Samba Laobé foofu maam Samba Laobé jooy daan ni ko li tax ma dinaa faatu mooy rab bi nga xam ne moo faat ñi fi nekkoon gënuma leen ñoom te rab bi bu ñëwee dinaa dee fi ko Samba yi waxee géej gi ni bëx rab bi génn ñu koy wax xëq dër Sëriñ Tuubaa ne rab woowu bu ŋaaŋee su ponkal taxawee ci tuñum suuf mi sa loxo nga yëkkati ko tuñum ko mu doo ko jot te lépp ay bëñ la ñu koy wax xëq dër rab bu aay la woon na ci ndox mi ba mu ne ñokket na tàll jëmmiñ gi Sëriñ Tuubaa ni yóot xalima gi nga xam ne nee na yàlla def na ko ci kon fa yàkkoon xam nga Sëriñ Tuubaa fa doxal doy waar dani yàlla barkeel na lu ma yëngal ak lu ma dal sama yëngute ak sama dal te yàlla barkeel na ko ba noppi jox ma kun fa yàkkoon kooku nag kenn mënu ko nangu waaye mooy li am baarakali fil xarakaati wa sukkoon rabbi la si xat-xaadali kun fa yàkkoon baarakali barkeelal na ma fil xarakaati wa sukkoon sama yëngute ak sama dalte fil xarakaati wa sukkoon waaye nag nee na yàlla jox na ma kun fa yàkkoon man Sëriñ Tuubaa mu jël xalima gi dugal ci daaje fettax ko ci géej gi maam Samba Laobé nee na mu dégg kanu gu tàkk aras xaacu géej gi ferte dereti kese mu ne ko Samba li daan lor nañ ko lor nañu daan lori Samba Laobé Samba dara duñu lor yàlla nanguwu ko diggante boobu maam Samba Laobé ne ko lenn rek Mbàkke moo ma jaaxal mu ne ko lan maam Samba Laobé Sëriñ Tuubaa ne na ko loola jaaxal wax ma ko kuy faj aajo ci biir géej di nga ko mën a faj ci biir yéer yi maam Samba Laobé ci géej gi kon nag ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa mënut a dimbali kenn wala boog kenn mënul dimbali kenn dégg nañu déglu fii tuuti maam Samba Laobé ni Sëriñ Tuubaa man damaa xiif nit rek laa man damay lekk di naan yow doo nit man damay fii lay xam naa ne fii lay faatu ndax géej gi lekk lu ñuy lekk ni wu fi Sëriñ Tuubaa ba mu ko lu ñuy lekk nekk fi mel ni ko xaw a am àll daan ni ko Samba mu ne Mbàkke mu ne ko ne la bëri dox juróom-ñaari jéego ci kaw ndox mi loo yem nga jëfandiku ci maam Samba Laobé ni ñokket dox juróom-ñaari jéego ci kaw géej gi suuxul taqul tooyut ba mu doxee juróom-ñaari jéego nee na yem ci ñetti ndab ci kaw ndox mi li may wax nii lu leer sëñ bi ñetti ndab ci kaw ndox mi maam Samba Laobé ni groupe sukk ubbi leen gis ndox mi di am raxasu mu raxasu ba seet la ubbi ndab lu mag li fekk ci cere ak yàpp mu lekk bu suur ubbaat ndab li bu jekk raxasu ba sell jël leneen ndab li naan muy ndoxum naan mu sedd guy maam Samba naan ci ay teggin ba mandi daal di ñokket doxaat ci kaw ndox mi dox ci kaw ndox mi ba fekkaat Sëriñ Tuubaa fi mu toog mu ne groupe sukk rangoo ña fas tuuti sikkim ba mu ne ko giñ naa ci yàlla ak njol màkk ne yaa mën ci àddina Sëriñ Tuubaa ne ko bar sàqit baa fa man Samba xaaral ba ñu dem boo léegi nga xam ne maa mën fii maa mën fa nu jëm maam Samba Laobé Sëriñ Tuubaa ne ko loo fa gis mu ne ko gis naa fa Mbàkke ci rek yàpp jëfandikoo naa ba suur waaye nag dafa am lu ma gis ci kaw ndox ma lu ma jaaxal mu ne ko lan mu ne ko damaa gis benn lu mel ni sànqleeñ melentaan wuy wër bool yi di wër ndox mi waaye sànqleeñ wi nag bopp bi dafa ñuul te rëy ndigg li dafa tuuti Sëriñ Tuubaa ne kookee mooy Cheikh Ibrahima Fall la nga lekk moo ko indi ci géej gi jëlee ko Poroxaan ci kër Soxna Jaara Buso indi ko ci géej gi nga jëfandikoo ko moo tax dina Sëriñ Tuubaa nee na suxóor yi weer yi may dund wa ayaam yi ak bis yi may dund xaddan li sa waahidun si yéene samay seere boo léegi ñu ne ko lu lay seere mu ne bi kaw ni Abdullahi maa doon jaamu yàlla bi nga xam ne musuma jaamu kenn ku dul yàlla musuma bokkaale yàlla dara ba sama borom def man ni ma def man Sëriñ Tuubaa moo tax jaamu yàlla la waaye jaam la bu ñu goral ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul Sayxul Xaadim nee na yàlla xuus ci biir ngallo gi ba fekk ma fa ma nekk ni ma Xaadim goreel naa la Sëriñ Tuubaa dani li may wax mi ngi ci Muxaddimaatul Amdah Sëriñ Tuubaa nee na xadin sarafat haaji ila fatixi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi xadin sarafat haaji sama ajo yëpp soppiku na man Xaadimu Rasuul ñu ne ko fan nga jëm mu ne illa fatixi ratqi maa ngi jëm ci ki bindoon asamaan yi mu taqale leen fatixi ratqi wa inni lahu abdun man de jaamu yàlla waaye nag wali jaada bil itqi yàlla nee na tabe na ci man ci goreel ma ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa nee na nag dañ ko tegee ci kaw doj wi sëriñ bi nee na ñu teg ko ci kaw doj wi nee na juróom-ñaari kuuyu jinne
juróom-ñaari kuy jinne ñëw jàkkaarloog Sëriñ Tuuba foofu fekk na jëmm ji ñu ko boole loon muy maam Samba Lawbe Njaay mi nga xam ne dafa yaakaaroon ne moo kalaame Sëriñ Tuuba dal di jooy ci géej gi Sëriñ Tuuba ni ko gees ni ko Samba looy jooy mu ne ko Mbàkke li ma la kalaame ak tubaab benn indi la fii lay jooy wallay sa dama bëgg nga jéggal ma ko Sëriñ Tuuba ne ko Samba Lawbe mu ne Mbàkke mu ne ko kalaame woo ma olof yi dañuy wax ndogal goo dem fekk fa tànk borom waaye kalaame woo man fa ñu ma kalaame joti woo fa Samba man aras la ñu ma kalaamee yàlla wax ak man ci arasu kursi yu ma war a ñëw fii ci géej gi waaye du yow dafa jaar ci waaye du yow Samba tuut nga ci kalaame ma maam Samba Lawbe jooy ni ko Mbàkke wóor na ma ni fii ma ne laay faatu waaye dama bëgg ngir yàlla nga dimbali ma ba sama rooge buy tàggoog sama yàpp yaram rek may tàbbi aljanna Mbàkke xam naa ne mën nga ko nag ma dimbali Sëriñ Tuubaa ne ko Samba fa nga bàyyi ko yàlla nga fa yàllaa fa ne fii nga ñëw yàllaa fi ne Samba mu ne amu ne ko maa jubóog yàlla adduna maa jubóog yàlla alaxira daan ni ko yàlla Samba rooguy dem tàggu ma rooguy ñëw ma yëg ko te sa rooguy tàggoogu ma Samba Lawbe foofu maam Samba Lawbe jooy daan ni ko li tax ma dinaa faatu mooy rab yi nga xam ne moo faat ñi fi nekkoon gënuma leen ñoom te rab yi bu ñëwee dinaa dee fi ko Samba yi waxee géej gi ni bëx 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 rab yi génn ñu koy wax xëq dër Sëriñ Tuubaa ne rab woowu bu ŋaaŋee su ponkal taxawee ci tuñum suuf mi sa loxo nga yëkkati ko tuñum ko ma doo ko jot te lépp ay bëñ la ñu koy wax xëq dër rab bu aayale woon na ci ndox mi ba mu ne ñokket na tàll gémmiñ gi Sëriñ Tuubaa ni yóot xalima gi nga xam ne nee na yàlla defal na ko ci kon fa yàkkoon xam nga Sëriñ Tuubaa fa doxal doy waar dani yàlla barkeel na lu ma yëngal ak lu ma dal sama yëngute ak sama dal te yàlla barkeel na ko ba noppi jox ma kun fa yàkkoon kooku nag kenn mënu ko nangu waaye mooy li am baarakali fil xarakaati wa sukkoon rabbi la si xat-xaadali kun fa yàkkoon baarakali barkeelal na ma fil xarakaati wa sukkoon sama yëngute ak sama dalte fil xarakaati wa sukkoon waaye nag nee na yàlla jox na ma kun fa yàkkoon man Sëriñ Tuubaa mu jël xalima gi dugal ci daaji fettax ko ci géej gi maam Samba Lawbe nee na mu dégg kanu gu tàkk aras xaacu géej gi fer dereti kese mu ne ko Samba li daan lor nañ ko lor nañ li daan lori Samba Lawbe Samba dara duñu lor yàlla nanguwu ko diggante boobu maam Samba Lawbe ne ko lenn rek Mbàkke moo ma jaaxal mu ne ko lan maam Samba Lawbe Sëriñ Tuubaa ne na ko loola jaaxal wax ma ko kuy faj aju ci biir géej di nga ko mën a faj ci biir yére yi maam Samba Lawbe ci géej gi kon nag ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa mënut a dimbali kenn wala boog kenn mënut a dimbali kenn nañu déglu fii tuuti maam Samba Lawbe ni Sëriñ Tuubaa man dama xiif nit rek laa man damay lekk di naan yow doo nit man damay fii lay xam naan fii lay faatu ndax géej gi lekk lu ñuy lekk ni wu fi Sëriñ Tuubaa ba mu ko lu ñuy lekk nekk fi mel ni ko xaw a am àll daan ni ko Samba mu ne Mbàkke mu ne ko ne la bëri dox juróom-ñaari jóge ci kaw ndox mi loo yem nga jëfandiku ci maam Samba Lawbe ni ñokket dox juróom-ñaari jéego ci kaw géej gi suuxul taqul tooyut ba mu doxee juróom-ñaari jéego nee na yem ci ñetti ndab ci kaw ndox mi li may wax nii lu leer sëñ bi ñetti ndab ci kaw ndox mi maam Samba Lawbe ni groupe sukk ubbi leen gis ndox mi di am raxasu mu raxasu ba sell la ubbi ndab lu mag li fekk ci cereeg yàpp mu lekk ba suur ubbaat ndab li bu jekk raxasu ba sell jël leneen ndab li naan muy ndoxum naan mu sedd guy maam Samba naan ci ay teggin ba màndi daal di ñokket doxaat ci kaw ndox mi dox ci kaw ndox mi ba fekkaat Sëriñ Tuubaa fi mu toog mu ni groupe sukk rangooñe fasto ci sikkim ba mu ne ko giñ ñaa ci yàlla ak njol màkk ne yaa man ci àddina Sëriñ Tuubaa ne ko bar sàqit maa ko man Samba xaaral ba ñu dem boo léegi nga xam ne maa mën fii maa mën fa nu jëm maam Samba Lawbe Sëriñ Tuubaa ne ko loo fa gis mu ne ko gis naa fa Mbàkke ci rek yàpp jëfandiku naa ba suur waaye nag dafa am lu ma gis ci kaw ndox ma lu ma jaaxal mu ne ko lan mu ne ko damaa gis benn lu mel ni sànq leeñ melentaan wuy wër bool yi di wër ndox mi waaye sànq leeñ wi nag bopp bi dafa ñuul te rëy ndigli dafa tuuti Sëriñ Tuubaa ne kookee mooy Cheikh Ibrahima Fall la nga lekk moo ko indi ci géej gi jële ko Poroxaan ci kër Soxna Jaara Buso indi ko ci géej gi nga jëfandiku ko moo tax dinaa xamle benn baat rek bala maa jàll ci maam Cheikh Ibra Fall sëñ Ousmane am nañu réeri Cheikh Ibra Fall ci ñàkk julleem gi ak ñàkk woor gi ba ne Cheikh Ibra Fall day font mbaa Baye Fall yi nangam Baye Fall ak Baye Fall du ñu benn ñi nga xam ni dañoo sol yu tilim takk seen ndigg di naan sàngara mbaa ñuy tux yamba wala ñuy tëdd ak soxna yu lu seeni soxna wala ñu ne ci lu neexul yàlla te ni Baye Fall lañu sequñu ak Cheikh Ibrahima Fall dara nañu xàmmee Baye Fall yi ak ñi nga xam ni seen nafsu lañ nekk seen nafsu bakkan Baye Fall kooku mooy ki nga xam ni Cheikh Ibra Fall lay noyyee
lu ñu digle ma nga ca lu ñu tere bàyyi na ko mu jël ñaqam bi jaayante ko jënde ko addunaam jël yàlla rekk teg te dama ni sëñ Ousmane am yàlla ak xam yàlla bokkut boroom xam-xam yaa ngi may déglu dama bëgg ñu xam ne ko xam yàlla rekk yam ci tey jaamu yàlla xam yàlla du la teema def erreur ba dem sawara ndax seytaane daa bay doole waaye ku am yàlla du dem sawara ndax yàlla fu mu nekk foofu mucc na lay tax mën a am yàlla nag mooy du jàng Sëriñ Tuubaa nee na afistuma fii na anit dafaakiri fala takun aximul bi faakiri Sëriñ Tuubaa nee na làq naa xam-xam boo xam ne nekkul ci diggante feggu ak morom man Xaadim ku may seet ci feggu doo ma gis su fekkee jàng rek la du tax di nga xam yàlla waaye doo am yàlla taxrifooni qabla an tahbuduni fa in lam taxrifooni fa kayfa tahbuduni alquran la na ngeen ma xam soog maa jaamu su ngeen ma xamul du ngeen mën a jaamu waaye xam yàlla mën nga koo def ci njàng waaye am yàlla kooku da ngay teg fee am njàng laqar ci kaala laxas sa ndigg ni ko fiit jël sa ñaq wi di ko wetti di ko jaayante di wetti saw ñaq yi sànni ba ni ràpp jël sa ruugi ni ko kap ràpp yeew ci ngërëmal yàlla tabaraka wa taala kooku da ngay ñaqal góor yàlla gu yàlla gërëm bu la gërëmee yàlla la gërëm sëñ bi ku yàlla gërëm bu la gërëmee yàlla la gërëm gis nga ku yàlla gërëmut ba yeboo mu gërëm la téeméeri yoon yàlla du la gërëm boo demee ci axiru samaan sëñ Tuubaa ngi naan al waylu kulal wayli nasaara maskanuhum ilal jahimi saara toskare gépp toskare ñeel na ki jeng jëm nasaraan bi ñu ne ko tax mu ni maskanuhum seen dëkkuwaay ëllëg ilal jahimu saara mujj na di sawara li ko def mooy ñoom yàlla gërëmu leen kon buñ la gërëmee gërëm seen doom yi di gërëm seen jabar yi waaye du leen jëriñ dara ndax yàlla gërëmu leen waaye ku yàlla gërëm kum gërëm yàlla la gërëm sëriñ Saliou Mbàkke di kum gërëm yàlla gërëm na la doomi sëriñ Tuubaa ca Tuubaa da ngay seet tey la sëriñ Tuubaa daan def seexal góor yàlla kenn defaatu ko sëriñ Saliou Mbàkke moo seexal ba ca cun te seexal kuy roy sëñ Tuubaa wala nga ne sëñ Tuubaa nit la ko woon jaamu yàlla rek ba yàlla may ko lim may nangam te dir ko màgg jéem a defar benn doomu aadama tafal ko mbooloo fexeel lool rek doo ko def sa doom ji nga jur sax mënoo yokk ci moom benn dig mënoo wàññi ci dara te sëñ Tuubaa daan na jël ay at yokkal keneen sëñ Tuubaa def na ko ba tàyyi kuy nar a gàttu fan Seex sëñ Modou Moustapha Mbacke di taawam sëñ Tuubaa may na ko fukki at ak juróom ci ak dundam sëñ Massamba Mbacke may na sëñ Modou Moustapha Mbacke fukki at ak juróom ci dundam loolu sëñ Tuubaa rek ko man waa këram ku moom mënoo ko kon noo ngi woon ci sëriñ bi di la wax dama doon indil Cheikh Ibra Fall ni la jëmm la joo xamante ni bii ñàkk julleem gi ak ñàkk waram gi buñ ko ci topp ba ni Baay Faal yi nangam ñàkk julleem gi dem na ba ci benn sërif mas naa bàyyi koo gànnaar ñëw njaareem nuyoog sëriñ Touba ni ko Cheikh Ibrahima Fall ma tax a jóg ndax damaa gis nga yor ko ci kër gi ci ëttub njaareem du julli du woor natt asaka du dem màkk du génn murum koor te bëgg ànd ak mbooloo dem àjjana fu mu ko teg sëriñ Touba daa ne dox leen Mirina wool ma Ibra Fall ñu dem Mirina woo maam Cheikh Ibra Fall boo ko daan woo doo jàkkaarloog moom ni ko kay wuyu sëriñ Touba kon bu jógee dalay fiir da nga koy féete ginnaaw yëkkati ñaari baati sikkar kalimatu la ilaha illallah mun a gees daal naa saa yu sëriñ Bamba lu xew ñu ko kay wuyu sëriñ Touba mu ne ñokk ni bëri na yàlla woote na doom yàlla woote na kooku am na fenn fu mu yegg moom li ñuy wax tawfiidul fannaa yàlla woote na daal ni bërit ni daagañ maa ngi topp xoog sikkar wuti mu wuti borom Tuubaa bu ñëwee ba jub kër sëñ mag bi daan groupe sukk di raam tànk ya damm na mu la fañ bu jàkkaarloog sëñ Bamba sëñ Tuubaa da koy dimbali sax waaye su ko dimbalul dootul gis du dégg ndax xër gu mu xër ci Xaadimu Rasuul bu jàkkaarloog ni ko yàlla ñëw naa sëriñ Tuubaa ni ko Ibra Fall mu ni balay sa sëñ mësta wuyoo Mbàkke bu ne Cheikh Fall mu ni balay sa mësta waxit sëñ Tuubaa ni ko déedéet baatub déedéet mësta am bu ko sëñ Tuubaa masaan seetloo dara bu ko seetee gisu ko sëñ Tuubaa ni ko Ibra Fall mu ni balay sa mu ne ko li moon seetloo gisoo ko mu ne ko maa ngi koy seet de Mbàkke du ko ni mukk déedéet mësu koo wax su ko yónnee dara amu ko it dafay ne di kun ni bañ woo ko ne ko kay wuyu aji màgg ji bu ñëwee ne ko ana la moo yónnee woon da nga koo amul mu ne ko maa ngi koy wudde du ko ni mukk déedéet ndax ormal sëriñ Tuubaa xam darajay Xaadim te yàlla sëriñ Tuubaa nee na mu ne Cheikh Ibra jëmm jooju day sërif la gànnaar la bàyyi ko waxtaanal ak moom yaa ko tax a jóg maam Cheikh ni ko loo tax a jóg doom yaay kan mu ne ko anna sibtu rasulillahi min ahli daymaan may sëttu yonent yàlla Muhammad bi toog daymaan Cheikh Rafal ni ko loo tax a jóg mu ne ko waxtaan ak yow ba xam lu tax doo julli waxtu yu juróom lu tax doo woor weeru koor maam Cheikh Rafal ni ko waxtu yi bu jotee ma wax la ko dinaa waxtaan ak yow ab diir rek ndaw lu génne ci kër sëñ mag bi ñëw ni mbooloo mi aji màgg ji nee na ngeen waajal waxtu tàkkusaan te
shérif bi bàyyi ko gànnaar ngeen jiital ko mu jiite julli yi ngeen barkeelu ci ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy maamam sëñ Tuubaa ko ormal rasulillahi la daa xam daraja njol màkka foofu ñu ne Cheikh Ibrahima Fall aji mag nee na nga ànd ci julli gi barkeelu ci ñu li xaamal naar bi ñu jàpp mu sell shérif bi ñu li xaamal ko mu taxaw ci kanamu mbooloo mi di jiite tàkkusaan bi ñuy julli tàkkusaan ñu julli benn rakka bu njëkk ba ko ñaareel dañoo rukkoo rek maam Cheikh génn julli gi daal di taxawee nële di bàgg ba mu yàgg mu yegg suuf da ne saa yi sëñ Bamb amatuma yilimaan de amadi matuma yilimaan doom matuma yilimaan de loolu lay wax rek ba nu sëlmal shérif bi jóg daal ni Cheikh Ibra mu xool ko mu ni ko bàqara ba mën a ñetti woon naa si dara ump ma ci man lu tax nga génn julli gi li ñu war a xam lépp xam naa ko yàquma ci benn rakka lu tax nga génn julli gi shérif bi ni ko na ñëpp daje ma wax la tax ma génn julli gi mag ñëpp teew ci njëriñam borom xam-xam yëpp teew maam Cheikh Rafal ni ko jullik tàkkusaan fii fi njëriñam lu ci dem gànnaar doon looy wuti gànnaar shérif bi ni ko gànnaar gan maam Cheikh jox ñu ko ni ko sa këggu xam-xam ga nga yëkkati woon sa ren rondel ba def ko fa ni woon booy ñëw njëriñam nga indaale ko jox ko Sëriñ Tuubaa addiya moom nga fàtte gànnaar bi ngay ñëw sam xel dem ca ba sam xel génnee njëriñam la génn julli gi matuma yilimaan ba mu ko waxee loolu shérif bi di tekk daal ni ko giñ naa ci Muhammad ni wax nga dëgg Cheikh Ibrahima Fall moom jël loxoom bu tedd bu dugal ci jibaam génne kaggu ga ni ko maa la gën a gaaw dem naa gànnaar ba ñëw kaggu gaa ngi dama jox ko borom Tuubaa ba mu ko waxee loolu shérif bi jël kaggu gi ñaari loxo tiitaange waaxu ba ci Seexul Xadiim mu ne groupe sukk joxo kaggu gi daal di jooy ni ko Cheikh Ibrahima Fall mi la topp moo la gën Cheikh Ibrahima Fall mii moo la gën sëñ Tuubaa ne ko lu tax nga wax ko mu ne ko li mu xam bu ko muri woon kon des na xàcc ci yow jébbalu ci moom Cheikh Ibrahima Fall amut moroom kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall nga gis ni kon jëmm la joo xam ni ñàkk julleem gi bu nu ko xool foofu am na leneen lu mu yor lu ñàkk julli moom Cheikh Ibrahima Fall loo xamante ni moo gën julli bu ma ko waxee ñu ni déedéet kay am na lu gën julli bu ñu waxee bu ñu werante li gën julli mooy ni julli waxtu juróom war na jullit woor weeru koor war na waaye yegg ci yàlla jaxasoog yàlla ba am yàlla ba yàlla suy bind kerkaraanu xalimaam gi nga di ko dégg lu yàlla yëgati yëgal la ko lu yàlla def defandoo koog yow lu yàlla wax waxandoo koog yow ku ànd ak yow dem aljana ku la bañ dem sawara doo ko am ci jullee gu woor yaa ngi koy am ci liggéeyal yàlla ba liggéeyal góor yàlla gu yàlla gërëm ba ko gërëm la jël sa roogi ni ko pakk yee ko ci ngërëmal yàlla tabaraka wa taala te ko mooy Cheikh Ibrahima Fall daaw maam say Njaay kon ñi defee ni sëñ Tuubaa mënta yóbbu kenn aljana waxee nañu erreur ñi yaakaar tamit ni Cheikh Ibrahima Fall ñàkk julleem gi tax na ko ànd ak moom dem sawara waxee nañu erreur Cheikh Ibrahima Fall nee na alxuraan dafa ñëw ni na ngeen dem ngeen yaxantu ji laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka tahta sajara na ngeen dem ngeen jaayante ngeen yaxantu yàlla mi da koy jaay nit ñi dem di jënd ko jaay ci marché yeeg fu ne Cheikh Ibrahima Fall ni maa ngi gën a dégg alxuraan nit ku nekk la nga gën a bëgg la nga gën a bëgg la koy may man sama bopp ma gënal lu ma mën a am sama bopp laa jox borom Tuubaa Sëriñ Tuubaa bi mu jàkkaarloog Cheikh Ibrahima xam nga dafa am loo xam ne ci Cheikh Ibrahima Fall ñu bàyyi dañ ko umpale sëñ Daam Abdourahmane Lo borom xam-xam la woon boo xam ni bu daan naafila guddi alxuraan lay def ñaari rakka day jàng fukki isib ak juróom benn rakka fukki isib ak juróom fanweeri isib benn rakka mu juróom benn fukki isib bu tàmm bu rukku bu jógaatee taxaw ma ngay tàmbalee kaaf xëye ayn zaat zikru nga ci minal jinnati wa naasi mu ñaari rakka juróom benn fukki isib bi kooku lu mu wax dëgg la te sëñ Abdourahmane Lo nee na dañoo mas a am ak jaaxle ci Cheikh Ibrahima Fall ñu ne ko lu mu doon muy dañoo mas a nekk Daaru Manaan gi ñu ne Tuubaa Sëriñ Tuubaa di leen liggéeyloo ni Abdourahmane Lo mu ne Mbàkke mu ne ko àndal ak Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke ak Ceerno Birahim ak Cheikh Anta ngeen dem daggal ma bént ña gële bént ña gu mag la ko fa sax muy na ngeen ko felli ca kaw dagg bante yi daaneel ko felli comme set ngeen def ko ay takk-takk andil ma ko fii ci kër gi sëñ Abdourahmane Lo nee na ñu dem ci bént ña ga bëgg koo dagg amuñu fu nu jaar ba yëg ci bént ña gi bént ña mooy garab goo xam day am ay dégg ñu bëgg cee yëg rëy gi ëpp na te amuñu fu nu jaar ba yëg ci ñu jël ay bant bëgg ko cee jam pour def ko daaj di ci jàpp di yéeg nee na bu ñu jàppee bant bu ñu daajee bant bu ñu ko jàppee bant bi fàq mënuñu am fu ñuy jaar ba yëg ci bént ña gi ñu wër ko di xool rek te ndigalal sëñ Tuubaa foog ñu def ko maam Cheikh Rafal romb leen fa daal di leen jaajëf jaageen jëf ñu ne ko jaajëf Fall ñu ne lu ngay def fii ñu ne ko ndigal rek de mu ne ndigal sëñ Bamba ko fiy joxe sëñ Bamba lu mu wax ñu ne ko daf ñoo daggaloo bant yi nañ ko felli indi ko ci kër gi mu ne lu ngeen ciy nekk
ñu ne ko Fall xanaa rëy gu bent ñi rëy rek te bari dégg yi bari te amuñu lu ñu yéeg lu ñu jaar ba yéeg ci moom la ñuy xalaat nu ñuy def ba yéeg ci maam Cheikh saa yi sëñ Bamba dox leen topp leen sama diggante ak bent ñi gi ma xool ko ñu ne diis mu jàkkaarloog bent ñi gi daana jox leen buum gi ñu jox ko buum gi mu jël seen nañu wa teg ko ci digg ginnaaw gi jël buum nga boor ko takk ba mu dëgër mu ñàpp bent ñi gi di ci yéeg-yéegub si ndax maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy yéeg ci kaw bent ñi gi jëm kaw li tàmbale ci wenn ndey jorom bi dégg yaa ngi koy dagg deret jaa ngi jëm suuf Cheikh Ibrahima Fall ngi jëm kaw deret ji toq maam Cheikh di dem ci kaw jaayanteeg Serigne Touba ba yegg ca kaw felli bent ñi gi ba mu set ba garab ba car yépp daanu mu jël sémmiñ wa xalab ko ci suuf topp ci daanu ni wàcc daanoo ci gën a gaaw ba mu wàccee bu jóg yëlbu felli ko ba mu set feret ko ba mu set bant yi takkal leen ko ay say yen leen ko ñu dukkat wuti kër sëñ mag bi di ko yóbbu moom mi nga jëm àll bay liggéey yàqalu ko sax liggéeyam ba ñu demee ba daanee say yi sëriñ Tuubaa day tëll génn ni sëñ daam durwandu sëñ daam mu ni Mbàkke mu ni ko mbaa amuleen ci woon benn jafe-jafe mu ni ko Mbàkke ah kay amoon nañ jafe-jafe waaye Cheikh Ibrahima Fall moo fa jaar dimbali ñu Sëriñ Tuubaa ni ko noonu mu leen dimbalee tey ji noonu la ñuy dimbalee bu ëllëgee daanaka Ibrahima Fall ba muy yëg ca garab ga fii la ma Jibril fekk xamal ma ko waaye yàlla xamal ma ni ma tey ji la ko malayka yi tàmbalee bindal aw yiw ak tuyaaba woo xam ni duñu ko bàyyi ba pencum yàlla bis bu nekk ñu bindal ko tuyaaba te tuyaaba yi koy xam nga ñu ko moom ñu ne ko déer Mbàkke mu ne ko ñi ànd ak moom yaakaar ko moom Ibrahima Fall topp ci ginnaawam di jëfi ndigalam di bàyyi tereem ñemam loolu bu ëllëgee kon nga gis ni am na Cheikh Fall cër bu mu am ci digganteem ak Serigne Touba am cër bu mu am ci digganteem ak yàlla borom jaam ñi ndax Serigne Touba dafa wax ni xam nga Serigne Touba daa wax ni boo demee ci am na fa Serigne Touba di wax ni digganteem ak yàlla xam nga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa am fu yàlla làq jëmmam ji jëmm ji nekk Madinatu Munawwara takkandeer la Sëriñ Tuubaa li tax buy tagg Rasulullaahi dootul ànd ak sagoom nee na fa yàlla làq jëmmi njool màkka ja nga xam ne am na benn wàllu yu baax waxam mas naa ñaan yàlla ne ko dama bëgg nga woon moo alxaqiqatu muhammadiya dëgg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam nee na bi mu ci muri woon nee na leeri yonente bi dina ko lakk ni sawaray lakke kawar mënatu la jàll mu yem fa Sëriñ Tuubaa nag ni jëmm jooju yàlla làqulu nga xam ne góor guy takk tuba yi mënu koo teg bët moom laa jaxasool man bay benn su may tagg njol màkk jëm jooju la ma yàlla wan ma jàkkaarloo moom jaxasoo nañu maag moom amatuñu tàqale ko xar rayta nii sirra rasulillahi wa xaala laa ilaha illa allah moo tax bu may tagg njol màkk a ngi toog dend ak man ma di ko gis du ngeen ko gis moo tax su ngeen tuddee njol màkk sama kam damay muuñ waaye Cheikh Ibrahima Fall nee na al aqiqatu Cheikh Ahmadul Xadim dëgg Sëriñ Tuubaa ji nga xam ni moom la yàlla nëbb ndax Sëriñ Tuubaa mas nax ci njëriñ ni suñu borom la soob mu wàccee mu bindee ma nii ma mel ni yéen ci melaw jàkkaarloog yéen wàcc sama bopp ba tolloog yéen mën a wax ak yéen ci fi ngeen toll ngir ngeen xam li may wax mën koo jëfe waaye am na neneen nu ma yàlla bind am na feneen fu ma ne am na neneen nu ma fa nekkee am naa neneen nu ma fa tudd Sëriñ Tuubaa ko wax ci njëriñ Cheikh Rafal nee na jëmm jooju yàlla làqulu si jëmmi Sëriñ Tuubaa jaman su ma ne jàkk Sëriñ Tuubaa loolu laay gis ci moom ma tàggoo sama sago waaye jëmm ji tëdd fi ci njëriñ gisuma ko ak ji nekk Tuubaa waaw nga gis ni kon ñoom dafa am kenn ku nekk foog sa moroom Cheikh Ibrahima Fall nag nee na dafa am benn taalibeem boo xam ne moom Cheikh Ibra mas na jóge dëkk réew mu ñuy wax Amérique fekk Cheikh Ibra Fall njaareem jox ko addee ju bari maam Cheikh ni ko na nga bàyyi ko mu ne ko maa nga bàyyi ko Amérique mu ne ko yàq nga ko de tuddul noonu quoi Fall Amérique laa ci xam de mu ne ko tuddul noonu de taalibe ni ko nu mu tudd mu ne ko foofee mooy ay murit tuddul Amérique moo tudd ay murit am naa fa téeméeri at maag sëñ Bamba daal ni ko xanaa xamoon ni Sëriñ Tuubaa yéen ñi sukk jébbalu ci man jébbalu ci moom képp ku jébbalu ci borom Tuubaa tey del bu ñuul mu ne ko yéen ñëpp ay sëriñ ngeen Sëriñ Tuubaa ay muritam dëgg bu ñëwee duñ jégg wolof ku jébbalu Sëriñ Tuubaa ku ne tey yor del bu ñuul ab sëriñ nga rek daal ni dëgg-dëgg yi murit yi bu ñëwee duñ jégg wolof Sëriñ Tuubaa li mu liggéeyal yàlla jéggi na lii Sénégal jéggi na Afrique Sëriñ Tuubaa ngi ci Europe ak Amérique ak Asie ak Moyen-Orient ñooñu la Sëriñ Tuubaa liggéeyal bu mën leen a jës bu andi leen ci yoonu tarixa murid Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu kon ñu bàyyiwaat xel Sëriñ Tuubaa tuuti damaa nekkoon nag sànq digganteem ak géej gi dama cee daggoon doon indi Cheikh Ibra tuuti ay bayit ndax waxtaan wi duñu ko waaye weneen jamono danañ gën a yaatu bu baax a baax ci Cheikh Ibra ndax mbiram jar naa leeral ndax ñàkk julleem gi ak ñàkk woor gi jaxase ñu bare te julli
waxtu yu juróom baax na ndax gratul mandargal islam la woor weeru koor yàllaa ko digle bu kenn wax ni bàyyi fale nee nañu julli baaxul ah kay julli l'islam la dafa baax waaye dañoo wax ni du yoon yëpp wenn rek la déedéet dafa am ay yoon yoon yi daa bari yoon yi jëm ci yàlla bari nañu te yoon tariixa bàyyi fal benn sëñ Tuubaa du woon jaayil ñàkkul xam-xam bëgg na yàlla xam yàlla bëgg rasulaay xam rasulaay waaye tax mu ànd ak Cheikh Ibrahima Fall ci ñàkk julleen geeg ñàkk woor gi sëriñ Tuubaa xam na ni Cheikh Ibrahima Fall moom sëriñ Tuubaa mayu ko gis nga ñàkk julleeg ñàkk woor sëriñ Tuubaa mayu ko Cheikh Ibra yàllaa ko mayal boppam Cheikh Ibra kooku diggante yàlla ak Cheikh Ibrahima Fall du diggante sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall de diggante yàlla ak Cheikh Ibra la Cheikh Ibrahima Fall bu muy waxanteeg yàlla daf ko noonu jëmm ji nga may booleel may wàcce mu àdduna di ko feeñal fokk nga teggil ma julleeg woor sariya la ma koy tegal fële ma mën a ànd ak moom ndax jëmm ju diis la sëriñ Tuubaa ne ko dama laa mbaa yàlla Ibra Fall boyal naa la te loolu sëriñ Tuubaa seere na ko ci njëriñam sëriñ Tuubaa ne woon na Cheikh Ibra ñett ngi nii faaw dem sawara mu ne ko ñetteel mu ne ko képp koy sàllawlu soxna jaara ca Poroxaan da nga dem sawara boo liggéey daal ni ko képp koo xamante ni bii mi ngi may tëkkaleeg góor man xarim di mu wutal morom boo liggéey nga dem sawara ajuru la si naasa anni walam yatub saqaawatan te mu fi umil kutub ku may tëkkaleeg góor boo ko tubul ba dee sab yool mooy texee di gunu bind ci lay téer desatu ko far mu ne ko ku ko ñetteel mu ne ko képp kuy dingat Cheikh Rafal ak waa këram boo liggéey da nga dem sawara daal di ni jëmm ju baax ju ñuy wax sëñ Mbàkke Buso sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke Buso mu ne ko Mbàkke mu ne ko képp ku bàyyi julleeg woota tay ko te amoo ngant bu la ko yàlla jéggalu dina la mbugal ci bàmmeel daan ni gees yam ci Cheikh Rafal ne ko Ibrahima Fall mu ne balay sa mu ne ko képp ku la dinga sa ñàkk julli gi boo liggéey dee dem sawara sëriñ Tuubaa mën a jiite ñaar ñu bokk fu nu jëm te bokkunu yoon wonu jaar sëñ Mbàkke Buso mësta faatu waxtu Cheikh Rafal mësta julli waxtu sëñ Tuubaa leen jiite lu ji wax sëñ Mbàkke Buso mësta faat waxtu maam Cheikh mësta julli waxtu te ñoo bokk fu nu jëm te Cheikh Rafal jiite mbooloo jëm àjjana ëllëg te faw mu ànd ak ñoom dem aljanna kenn mënu ci dara sëñ Tuubaa nee na ku bañ Rafal xam nooy texee ñu ne ko tax mu ni bunt boo fëgg yàlla tëj ko jël caabi jox ma ko ma jox Cheikh Rafal li rab yoo baabu leexi lam yàkku murtajaa moo tax sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma waxoon na ko sëñ Fallu nee na waaye sëñ Fallu jërut sori day beneen waxtaan la waaye dinaa la wax ne sëñ Fallu Mbàkke nee na bu ëllëgee képp koo xamante ni bii yaakaar nga borom Tuubaa boo duggee ci bàmmeel ba ñaari kuusi bàmmeel yi séq la ñaari malayka yi aji fakk ak ku ñu fakk ñëw ci bàmmeel kii soxor ba xamul kenn kii soxor ba kenn xamul ko mun la fekk ci bàmmeel sëñ Fallu Mbàkke nee na bu ñu bëggee wax ak yow maay tontu bu nu demee aljana Cheikh Rafal lañ fay fekk mu taxaw sëñ Falloo ko wax sëriñ Tuubaa mi ñu doon waxtaane léegi te muy ilimaani góor yàlla yi te yàllaa ko def loolu nee na bi mu ñëwee àdduna sëñ Ousmane sëñ Tuubaa yàlla da ko ni yonent yàlla Muhammad laa la tegtal ku dul njool màkk yaa ko gën bu la neexee génne fi lépp def say fi bopp sëriñ Tuubaa nee na ma xam ne ab lay lu mu bari bari mënta ñor ba xaw ma bàyyi fi nag lépp jaar ci ba yàqu wees ci ma soog ko fee bàyyi nu mu ci jaaree dafa fekk wajurum mu tedd wa sëñ Mamar Anta Sali nekk ci wérdu xaadir la yoroon moo tax bu ñu nee tijaan nag muy tax xaadir yooyu nañ bàyyi yooyu lépp lislaam la dafa tombeek ni jëwriñ dana am njiit dana am waaye ñëpp a nga daje ci njol màkk sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Tuubaa nee na yor na wérdu xaadir juróom-ñetti at sëriñ Tuubaa xaadir la ba Abdul Xaadir Jilaani gërëm sëriñ Tuubaa ni ko lijaasa bi ma yor egg nga ci foo xamante ni maa ngi yow ci yam képp man Abdul Xaadir Jilaani loola ci soob sañ nga ko cee def man nga cee digle man nga cee tere man nga cee seexal góor sëriñ Tuubaa soog ko ne jërëjëf soog ko woon ginnaaw dem jël wéru tijaan am ci juróom-ñetti at soo xam sëriñ Tuubaa tijaan la ba Cheikh Tijaan Sërif gërëm sëriñ Tuubaa ni ko maa ngi yow yam képp ci werd wi fi ma ci yem nga yem lu la ci soobati ba la neexee defal sëñ Tuubaa soog koo bàyyi dem ca xàndax yi jël fa wérdu imaam Zazaliyu liggéey ko juróom-ñetti at ba boobu wérdu imaam Zazaliyu feeñ sëñ Tuubaa gërëm ko sant ko sëñ Tuubaa soog koo bàyyi imaam Zazaliyu ni ko tegg loxo ni ko bul dem bul bàyyi wérdu wi sëñ Tuubaa ni ko kay dinaa ko bàyyi imaam mu ne ko bul ko bàyyi fi nga ci teg sa tànk góor guy takk too mu seeti tànkam bu ko bàyyi sëñ Tuubaa ne ko loolu tax ma koy bàyyi ndax dëkk ci kër jàmbur ci dëkk bi damaa andiwul damaa bëgg ki daggale kër daggal ma sama kër bopp moo tax naa ko bàyyi sama kër bopp laa bëgg
dale ko woon ginnaaw ñu ne ko soo wonee ginnaaw ñett yi fooy dellu mu ne kon ci ma dem ci balla gi balla muy alxuraanu karim lu waayam yaa ngi ko jël ci alxuraan ne ci alxuraan yàlla tegtal ko njol màkka muy daan rasulullah yi daal ni ko xeeral baraaya njol màkka yi dem mu ne ko yaasal masaaye rasulullah yi dem mu ne ko yaasal xataay njol màkka taxaw ni ko loo bëgg mu ne ko saf bi naay signal ma kaaba ak Tuuba rasulullah yi signal ko kaaba ak Tuuba mu ne ko yaay sama wasila jël xalimaam nag ni ko antal karimu waaye anal xadimu yaay ko tedd ki waaye maay sab liggéeykat mu ne ko noo may liggéeyale mu ne ko dëxëran diirub jamono uddimu danaa saxal fii ka coow njol màkka sanaa yi aw tàgg du ma nopp lu guddeeg bëccëg sëñ Tuubaa nee na musuma nopp lu guddeeg bëccëg di tagg rasulullah di ko tagg nee na ba yonente bi di ko jox wootu lu ko jox nee na ñeenti saaba yi di ko mayle Babacar may sëñ Tuubaa Omar jox ko Alioune jox ko Sidna Usmaan bun Affaan jox ko ñépp jox sëñ Tuubaa mu ne ko ndey way leen jaadu na asahba rasulillahi inni xadimuhu muhiban lakum fillahi wallahu yaklawu tagg saaba yi moom sëñ Tuubaa ba noppi nag bi ko saaba yi maylee sëriñ Tuubaa nee na ma jël lépp téye benn bi rek jox ko jënn jëmm joo xam ni fu ma jëm ñooy ànd mu Cheikh Ibrahima Fall ma jox ko li ma am jàkkaarloog Rasulullah njol màkk ne ko ndegam li ma doon yor di la ko jox jeexal naa amatuma wenn yiwu ma la jox dama la bëgg a yóbbu ci ki nga xam ne maa hindakum yan fad waaye moo indi layil baax yi mu yóbbu la ci tabaaraka wa taala sëriñ Tuubaa ne ko foofu laa bëgg a dem xaadima wax la boo xam ni yonent bi ma ni nuus ci maggum nday joor ni ma yuut yóbbu mu ci tabaaraka wa taala yàlla ne ko ndokk maa tegtaloon rasulullahi dalla ni allahu ala muhammadin wa xaadani muhammadin li samadi tegtal na la njol màkka jaar nga ci ànd nga ak rasulullah ñëw fi man léegi nag kon bindal nit dalla niya laahu alalaahi bilaa yàlla ma tegtal boppam te xaru muy taxabaa te man xooluma saytaani mbaa jinne ma ni mooy yàlla moo ba mu ñu mën a maa yàlla loolu kii mus ko am ko Sëriñ Tuubaa waaw yàlla moo ba ñu mën mooy yàlla moo tax ma ne leen Sëriñ Tuubaa li mu am mi ngi ko am ci daraja rasulullahi waaye yont yàlla Muhammad amu ko woon ci ay darajaam moom ma ne li Sëriñ Tuubaa am mi ngi ko am ci darajay njol Màkka waaye Moustapha amu ko woon ci darajay boppam ya Sëriñ Tuubaa dana yàlla habliya kaw ne xàllami bu saaratan muxaddami waktub bihi taxaddum bila asan aw àllami Sëriñ Tuubaa ne na yàlla habliya kaw na xàllami nag ma may sama nekku xalima bu saaratan muxaddam muy mbégum yont yàlla Muhammad ci Madinatu Munawwara waaye nag waktub bihi taxaddumi waktub na nga bind bihi daraja njol Màkka taxaddumi sama jiitu man Xaadimu Rasuul bindal sama jiitu ci daraja Rasulullah Sëriñ Tuubaa jiitu góor ñi nee na bi mu jàkkaarloo yàlla xam nga lu ko yàlla wax dama bëgg nga xam ni kii la doon jox lépp lu mu la mas a jox di Rasulullah yi maa ko doon jox mu la koy jox jeexal na maa dul jeexal dala may waahidul xaar li nga doon tagg njol Màkka nag dama bëgg nga jël sa xalima weñ nar bi ko ci man mi bind jaam ñi woy ma man yàlla tagg ma man yàlla sama nguur gi nu ma ci toll bàkk ma man yàlla tabaraka wa taala loo wax tey ma joxal la ko loolu ni ab man la xos jàppal may waahidul xaar du ma jeexal dara man maa hindakum yéen fa du may ne leen baax yi Sëriñ Tuubaa ne ma jël sama xalima bëgg ko woy ma taxawal yàlla ni ko tagg yi ma ngay tagg bu ci boole Rasulullah bu ci boole malaayika yi bu ci boole Cheikh Ibrahima Fall mi nga nal bu ci boole keneen ci man ngay tàmbalee ci man ngay yem soo ko ma ne loo wax ma defal la ko te lu jafee ngoog sëñ bi xam nga sëb giwal sax bu lay woy boo ko doon tagg ma te bu ci boole sama menn maam sama menn mbokk bu ko ci boole dina jafe loolu ngir mu woy la waaye Sëriñ Tuubaa daa dégg ndéy la te muy ko yàlla déy xam nga lu mu njëkk wax yàlla juuda wala hula loolu ngir mu woy la waaye Sëriñ Tuubaa daa dégg ndéy la te muy ko yàlla déy xam nga lu mu njëkk wax yàlla juuda wala hula wal jalaal maalikal mulki sil huda wal kamal inna sal juda yaa tabe wal hula yaa mag wal jalaal yaa kowe maalikal mulki yaay borom boor yi sil huda yaay borom njub gi wal kamal yow rek a mat yàlla ni Sëriñ Tuubaa loo bëgg tey ma defal la ko lan Seexul Xadiim ni ko rabbi nii rabbi raqi nii rumazani saakili noonu xabla faa il wasini noonu a ngi nii xabla faa gu jiitu faa wasin ak sin boo ko firee muy nafsu yàlla yaa moom bakkan doomu aadama yi faye ma ñëpp yu bàjjana Sëriñ Tuubaa nee na jawartu naasi wa maa fi ay naasi ila rabbi naasi fa lama wasaltu ila rabbi naasi xataa yi nafa naasi wa kafaani dromaas nee na jawartu naasi jéggi naa nit ñi wa maa fi ay naasi ak li ci loxo nit ñi
ila rabbinaas ma dem ci yàlla nit ñi fala maa wasal bi ma demee ila rabbinaas yàlla nit ñi hatta nafanaas yàlla fay na ma nit ñi wa kafaani dronaas ba noppi fegal ma nag loolu nit ñi Sëriñ Tuubaa yàlla jox ko nos yi ne ko ndax doyal nga mu ne ko doyaluma mu ne ko loo bëgg mu ne ko mangasini barke yi ak bunti tuub yi caabi yëpp laa soxla bëgguma dugg ci biir magasin yi di tibb jox ma caabi yi may tëj ak a tijji loolu laa bëgg man Sëriñ Tuubaa nee na yàlla yëkkati caabi yëpp teg ci loxoom ndax yàlla lu mu wax def ko mu jël caabi magasin yi teg ci loxol Cheikh Ahmadul Xadim Sëriñ Tuubaa nee na mu téye caabi yàlla ne ma doyal nga ma ne ko doyaluma mu ne loo bëgg nee na Sëriñ Tuubaa nee na man ne yàlla dama bëgg nga jox ma ngëneelul adduna ak ngëneelul alaxira ku amati ngëneel ci adduna ak alaxira na ko wutasi ci man Xaadimu Rasuul naa yor ngëneelul adduna ak alaxira mu ne ces doomi soxna Awa Bousso Diack sëriñ Bamba di sëriñ Fallu Mbàkke jox Sëriñ Tuubaa jox ma ngëneelul adduna ak alaxira mu ne ces sëriñ Fallu jox ko innal fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa'u wallaahu zul fadlil asiim jël Sëriñ Fallu Mbàkke jox borom Tuubaa muy ngëneel loo xamante ni bii teq yu mu xës tegu foofa dem sa war a faat na fa Sëriñ Fallu xeet wu mu feeñ defaru nañu adduna defaru nañu alaxira muy Sëriñ Fallu Mbàkke doomi soxna Awa Bousso Diack sëriñ Bamba Sëriñ Tuubaa nee na yàlla ni ko doy na mu ni ko doy mu ni ko loo bëgg mu ni ko pàkkub Tuubaa yàlla ni ko pàkkub Tuubaa duma ko maye dama koy jaay ndax Tuubaa maa ko moom àjjana juróom-benn la juróom-ñaar la sawara juróom-ñaar waaye àjjana ba ko juróom-ñetteel booba maa ko moom nag man yàlla mooy pàkkub rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa la jël maaka toog ak waa këram kooku dama koy jaay duma ko maye Sëriñ Tuubaa ne ko mu laa bëgg moo tax ba mu ko waxaaleeg moom ba jënd ko ba mu jar ba pàkk bi jar muy Tuubaa Sëriñ Tuubaa daal ni yàlla dama bëgg na nga defal ma pàkk bi saa yu may yeewoo suba saa yu ma sëppee samay tànk saa yu may liggéey saa yu may dox jamono bu ne ma koy gën di sopp di ko gën di bëgg ndax xam na ne ëllëg fii ngay dëkk yow yàlla mooy sa wàcc waay yow Xaadim yow tabaraka wa taala Sëriñ Tuubaa wax ko yàlla bind ko ci xalimaam ni ko hablil hidaa ma tàmmatuhi bu wa tartali fii maskani Tuubaa la ci làkk tansilu yow yàlla ñaan na la dëkk bi nga xam ne mooy sa wàcc waaye ëllëg naa koy gën di bëgg jox ma ko yàlla jël dëkk bi jox Sëriñ Tuubaa ni képp ku bëgg a dem Màkka te mënoo dem Màkka soo ma fekkee Tuubaa am nga aj Sëriñ Tuubaa ko waxal boppam nee na ku ma fekk Tuubaa am nga aj wa hajjatan liman bi dox fin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xaddaa ca mattabul foofu say ni nee na ku ma fekk Tuubaa siyaar ma am nga aj Sëriñ Tuubaa ko wax ndax mu demaat ci mattabul foofu say ni Sëriñ Tuubaa di wax ni jël naa ruuyu taalibe yi ak samay doom man Sëriñ Tuubaa ak sama lislaam ak sama dëkk dénk ko yàlla tabaaraka wa taala te yàlla loo ko dénk mu ñoŋ Sëriñ Tuubaa ne dénkaane naa yéen taalibe bi yëpp dénk na leen yàlla tabaaraka wa taala yàlla nangu leen dénkaan loolu téyal ma ko Sëriñ Tuubaa ko wax boppam ci mattabul foofu say nii nafsi wa diini suma ahli wala walat wa maskani làkk wa dihatun abad Sëriñ Tuubaa ne nafsi sama bakkan man Xaadimu Rasuul wa diini ak sama diine ji man Sëriñ Tuubaa nafsi wa diini suma ahli topp sama ñoñ di samay murit wala walat ak samay doom wa maskani ak sama dëkk bii Tuubaa làkka ñeel na la yow yàlla wa diixatul ma la koy dénk abat faaw yàlla nangul ko ndénkaan li ne ko sax faf ku la fekk Tuubaa bu fa tànkam duggee mu tàggoog bakkaar bu faatu ñu sul ko fa mu tabbi àjjana Tuubaa nee na koo fekk Tuubaa mu yóbbu la àjjana man Xaadimu Rasuul moo tax bu ñu naan Sëriñ Tuubaa mënut yóbbu kenn àjjana dañoo xamut li xew waaye Sëriñ Tuubaa mën naa yóbbu nit àjjana ndax li tax mën na koo yóbbu mooy Sëriñ Fallu Mbàkke mi doomam day yóbbu na nit àjjana ku mësta jaamu yàlla waxuma julit bu jaamu yàlla de dama nit ku mësta jaamu yàlla mësta xam nu nuy jaamoo yàlla faatu na Sëñ Fallu ne fii ci àdduna ci Tuubaa ci këram gii yóbbu ko aljanna ci bëti nit ñi li may wax rajo laay waxee ñu ngi may déglu sëñ Ousmane waaye Sëñ Fallu Mbàkke laa ne def na loo xaaral ma yegale xese bi waxtu wi xam naa dina doy war waaye dafa am Sëriñ Tuubaa dafa wax ni ku ma liggéey ma yóbbu la aljanna yi te mu bind ko xanaa kay nit ñi saxaluñ ko suukar Sëñ Tuubaa dafa wax ci xalimaam ni Tuubaa li habdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati Tuubaa texe lay firi li habdin ñeel na jaam yàlla ne ko jaam yan mu ni murid bokk muridun saadiqun lahumoo murid bi dëggal bi xidmatin ku ma ci liggéeyal rek aw bi hubbin wala nga sopp ma aw hadiyaati wala nga jox ma saw ñaq ma tabalal janna Sëñ Tuubaa ko wax léegi nag Sëñ Tuubaa wax loolu ne ku ma liggéeyal mu yóbbu la aljana ku ma jox addee mu yóbbu la aljana ku ma sopp mu yóbbu la aljana Sëñ Tuubaa wax ko bind ko ci xalimaam teg ci Sëriñ Fallu Mbàkke mii doomam moom def ko ci bëti nit ñuy teg seen bët xam nga
Touba day dëkk bu doy waar ñu defee ne Touba sëñ Touba ko seet ba mu neex ko mu tànnal ko boppam déedéet yàlla xam nga sëñ Ousmane ñu jox la benn misaal tuuti ci nga xam ne yàlla moom suuf yëpp fu ko neex lay baaxal moo baaxal Touba nii moom la soobam yàlla ndax alquran moo ni la siina amunoo wa amilu saalihaat Touba lahum alquran yàllaa ko wax la siina amunoo wa amilu saalihaat ñiy jëfe sama ndigal tey bàyyi samay tere dig na leen Touba ëllëg fii ci àdduna dama ko ñu bar sax borom Touba dëkk Touba ak waa këram sëñ Touba ni man dëkk naa Touba ak sama ñooñ moo tax sëñ Saliou Mbacke mu baax mi yàlla na fi yàgg Mbacke te wér mas nañ ko laaj ne ko balay sa Touba comme yokk na léegi sa ginnaaw Cheikh Abdoul Ahad yokk na fi mu nekk ni bu wér fan la Touba yem fi mu ne sëñ Saliou ni leen Touba day dox ay tànk la yor dëkk bu mu séen rek waaxu wuti ko te bu demee beeg dëkk boole ko ci boppam dugal ko ci yërmandeem sëñ Saliou Mbacke baax dafa am ñoo xamante ni dañoo mas a bàyyi ko Ndakaaru sëñ Ousmane di nattu si sëñ Saliou ci Serigne Touba duñu woy ngëm way weddi lañu dañoo ñëw yor 4 millions ñeenti millions bàyyi ko Ndakaaru de ñetti jëmm yu ànd ñëw Touba yor sac diplomate def ci ñeenti millions nuyu Serigne Saliou Mbacke nu yóbbu sell jox ko seen addiya ba noppi ni ko Mbacke dañoo siyaar si woon yor ñeenti millions bëgg koo jox aji màgg ci Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu ñëw ñu ngir jox la ko yow ñëw ñu ngir jox ko Cheikh Modou Mourtada Mbacke Serigne Touba lañ ko jox na dañoo dégg murit yi nii Serigne Touba faatuwut Serigne Touba du dee loolu lañ dégg ñu bëgg koo jox si ñeenti millions yi yéene ko ngir jox ko te xam nga Serigne Touba mooy du ma faatu bind na ko ci xalimaam Serigne Touba nee na yuhallimul hayyu si laysa yamoot alxalqu anni abadan lastu amoot Serigne Touba nee na yuhallimul hayyu si laysa yamoot dana xamal moom aji du dee alxalqu anni alxalqu mboolem bindee fi ci xam dara danañ xam ne anni naka man sëñ Touba abadan diiru jamono lastu amoon du ma dee sëñ Touba ko wax. boo demee ci beneen téeréem boo xamante ni mooy caatum xasida yi waxaat na ko ca ma ngay wax naan moom sëñ Touba kafaaniyal baaxi mamaata sarmada wi baqa yisuru ahmada kafaan yi fegal na ma al baaxi ay def di ci Yàlla tabaraka wa taala mamaat ak dee sarmada faw du ma dee man sëñ Tuubaa léegi nag biñ ñëwee ni sëñ Saliou ni ko bu yor sëñ Tuubaa sëñ Saliou ni leen kon da ngeen di yendu ba bëccëg ba tisbaar ngeen xewlu julli tisbaar ba noppi ma yebal leen ci jumaa ji ngeen dem daa leen woon sëriñ Tuubaa ngeen jox ko seen addiya ñu yenn ko sëñ Saliou Mbacke bi ñu añee ba noppi ba julli tisbaar ba noppi sëñ Saliou ñaanal leen yeewi leen daal leen di jox ndigal di leen dugg leen ci biir jumaa ji ci bunt bi féeteeg sama buntu kër ngeen jaar ci xabru Cheikh Ahmadul Khadim génn ci buntu féeteeg xabru Sëriñ Fallilu di ngeen fa dajeeg Sayxul Khadim radiyallahu taala anhu ngeen jox ko seen addiya ji mu ñaanal leen ñoom ñett ñu ànd ñu saraax ci biir jumaa ji jaar fi leen sëriñ Saliou Mbacke wax génn ca buntu am leen wax di buntu ba féeteeg xabru Sëriñ Saliou Mbacke Sëriñ Mourou Moussa Mbacke fi leen day jor sëñ Fallu nekk càmmoñ bi ñu ñëwee tëll xool pàkk jumaa jëpp gis nit koy dox te jumaa ji xam ngeen ni jumaa ji jamono bu ne nit ñaa ngi mël-mëli waaye keroog sa borom bëgg na leen àtteeg sëñ Saliou rek tax jumaa ji gis ñu kenn koy dox ci pàkk jumaa ji koy siyaar ku bukkul ak ñetti doomu aadama daal la ñu dajeel yuy yéeg ci kaw escalier jumaa ji te ñetti tuut tànk lañu li ñuy wax tuut tànk maanaam ay gone ki jiitu moo sut ki ci gannaawam ki ci gannaawam moo sut ko ca gannaawam muy ñett ñoo xam ne dañoo sutante ñoo ànd di yéeg ci kaw escalier jumaa ji ñoom ñett ñi ànd yor 4 millions itam ñoo ngi wàcc dajeeg ñoom waaye nag dañ leen a xool ñuy ay xale lool ñu ngi def boppam neen kenn ku ne ak tànk neen sol yëre yu yiw gëdd jumaa ji xeeñ parfum bu neex foofu nag ñoom bi ñu xoolee xool gisuñu kenn ku ñu jox xaalis bi ñuy dal gisuñu fi ku dul ñetti gone yi te ñetti gone kenn du leen jox ñeenti millions daal di wiññee ko waat delluwaat ci Sëriñ Saliou Mbacke xibaar ko mbir mi ne ko yàgg nañ fa taxaw nañ fa taxawaay bi yàgg na te gis ñu kenn ku dul daal ñetti tuut tànk ñu gis ñu yéeg ci jumaa ji Sëriñ Saliou ni leen ñetti tuut tànk yi ngeen gis mbaa du ñett ñoo xam ne kenn ku ne nga sol lu weex ñu ne ko ah kay mu ne tañ def boppam neen ñu ne ko ah kay mu ne tañ def tànk neen ñu ne ko ah kay mu ne leen ñett ñi ngeen gis day mooy Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Modou Moustapha Mbacke Sëriñ Fallilu Sëriñ Tuubaa ngeen dajel ak Cheikh Modou Moustapha Mbacke ab taam ak Sëriñ Fallu Mbacke kenn ki daal di jooy ni ko Mbacke kon suñu addi yaa ngi nii
jox nañ la ko addiyee Seexul Xadim mu ne leen ah kay déet sëñ yóbbu leen ko benn ndax sëñ Tuubaa ko moom ñu ne ko yaay sëriñ Tuubaa nangu nañ ni yaay Xaadimu Rasuul addiyee sëriñ Tuubaa ngi nii jox nañ la ko balay sa nga ñaanal xool googu kéemaan te sëriñ Saliou Mbàkke jëmm siyaar ne ko ba nopp mu ñaanal ko mu ne ko dama bëgg a dugg waaye siyaar sëriñ Tuubaa sëriñ Saliou ni ko borom nekku fa tey xaaral ba bés sàngam bu ñëwee fekk ko fa kon sëriñ Tuubaa duma dee ji dëgg la dégg nga li sëriñ Saliou tontu moom borom nekku fa tey xaaral ba bés sàngam bu ñëwee fekk ko fa te boo waxee naa féq da naan lu tax ngay sëriñ Tuubaa du dee te ña ngay siyaar xabroom waaye wàllu yu dina liggéeyal yàlla ba foog la am daj ko wàllu yu rek laa wax sëriñ Tuubaa wees na wàllu yu ndax defar na xasida goo xam day liggéey day dimbali wàllu yu bu yàqu wàllu yu day dem ba yàqu sëriñ Tuubaa liggéey na xasida goo xam ne ñu ko wooyee Tuhfatul Mutadarrina wàllu yu bu yàqu bu ko jàngee durus ko ànd ak sell digganteem ak yàlla defar waat sëriñ Baara Mbàkke mu baax mi doomi sëriñ Tuubaa la bañ ko ne ndax wàllu yu nga ne duma wàllu yu ndax samay doom wàllu yu lañu ñu ne ko loolu lay jiñ xutbu zamaan mu ne xutbu zamaan yi bu leen sëriñ Tuubaa bëggee dimbali ëllëg amul seen jot man leen di booleel man Baara ñu ne ko loolu lay jiñ muy xam li ma doon ëpp na leen àjjana ngeen bëgg ëllëg des na leen ko jox waaw kon loo jiñ sëriñ Tuubaa kéemaanu yàlla la yàlla la soob mu indi ko jamono ndax yërëm jaam ñi suñu yërmande moom sëriñ Tuubaa nee na yàllaa ma def muy yërmande xeet wi yërmande ji nga xam ne suñu borom tegoon na ko ci kaw njool màkk sëriñ Tuubaa da ko yëkkati ñaari loo xam ne yàlla yaa maalikal mulki yaa man jallaan xawadin irham jamiyal wara yaa hadina ba yaa maalikal mulki yow buur yi yaa man jàll an xawadin yow miy dogal sa cobar yow mu wéet mi irham jamiyal wara laaj naa la yërmande kuy tànkam sëpp boppam féete koo jox mu yërmandeem suñu borom jële yërmande jaam ñu ko tegg ci tinqi Cheikh Ahmadul Xadim sëñ Tuubaa yërëm ñëpp ba ni afawtu anillah daa turran li wàcc man nafaahum li xeeris ramadan lastu adfon noonu yi ma yóbbu woon ci géej gi ak lambaar nag maa yomb ba jégal na leen ngeen ngi jégal yàlla leen yàlla jégal ci umay rasulullah ndax yërëm ñëpp moom Xaadimu Rasuul waa xool la bi indiwaatee sëñ Tuubaa jëlee ko ci géej gi te sëñ Tuubaa nattuñ ko nattu yi métti sëñ bi dem nañu ba taal benn fuur boo xam ni juróom-ñaari ajjuma ñu ngi koy xam fuur bi ba nga xam ni fuur bi machine bi koy essayé dem na ba picc mu naaw tiim fur bi daanu tàkk ñu woo Sëriñ Tuubaa ngir mu dugg fa boo ko jubee téeméeri mètre mu alote ko la nga tàkk tubaab yi woo Sëriñ Tuubaa ñu ko kaay dugg ci fur bi Sëriñ Tuubaa gëdd fur bi bi mu ko gëddee tubaab yi ñu defoon dafa ragal ndax dafa dem bu jub ko taxaw ñu yaakaar ni dafa ragal Sëriñ Tuubaa nee na booba ragaluma nekkate booba yàlla tabaaraka wa taala moo ko ni rukkundey ni ko rasulullahi nee na nga taxaw mu jiitu la dugg ci fuur bi jibril topp ci nga topp ci kaw sidina jibril alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa nee na njol Màkka jiitu ci fuur bi jibril topp ci ma topp ci ba mu nee saraax ci biir fuur bi daal di bëgg sànnib kàbbar ab sedd dugg ko ba Sëriñ Tuubaa ni soog a sànnib kàbbar sedd booy moo topp mbàkke yi ba léegi waaw kenn du Sëriñ Tuubaa ba mu fa jullee ñaari rakka sëlmal Sëriñ Tuubaa ba mu fay génnaat ba mu nee tëll génn tubaab yi dañ ko njëkkante di ko laaj ni ko lii lu mu doon Sëriñ Tuubaa ni leen du dara lu dul yàlla yi kese li ngeen gis ak li ma gis a bokkut da ngeen a gis seen kënu yi ma gis sama kun ji yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam biñ jëlee Sëriñ Tuubaa foofu xam nga sànq dama laa wax ne la Sëriñ Fallilu yóbbu na nit aljanna xam nga lu doy waar la lay nettali dafa am benn góor gu jóge woon réew mu sori fu ñuy wax Odduwal Taax fekk Sëriñ Fallu Tuubaa ñëw ne ko am naa téeméeri at yu manqué ñaar ci ren musuma def lu neex yàlla musuma bàyyi lu naqari yàlla ma dégg ni Sëriñ Fallu nga Tuubaa yi doomi Sëriñ Tuubaa ku mu ñaanal yàlla di yërëm la may paas di ba dugg Tuubaa di la laajte ba gis la te musuma laa gis ndokk ma la gisee te deew it baax na ndekam gis naa la Sëriñ Fallu ni ko waaye àjjana sax waaye kenn du ma xool dem sa wara waaye ko fetos ni ko toogal ci mbaar mi néeg ma mu toog ci mbaar mi woon ci boo duggee ci bu kër Sëriñ Fallu sa càmmoñ mu toog ci mbaar ma di ko xaar Sëriñ Fallu na ci dongo yi di waxtaan taalibe yi fi mu toog di ko xaar ci mbaar mi bët set ci suba teel ci bañ demee ba fajar rëcc mu faatu ci mbaar mi ñëw ni Sëriñ Fallu gan gi fi ñëwoon démb génn àddina Sëriñ Fallu defar leen ko ñu dem sang ko dem xëbru ya gasal ko ba noppi teg ko fa ñëw ci Sëriñ Fallu ni ko yow la ñuy déglu Mbàkke Sëriñ Fallu ne diis piliyaan bi jàkkaarloog jumaa ji lu yàgg ba ñàqtoo xib daal di jël loxoom bu tedd moom Sëriñ Fallilu
dugal ci jibaam génne musuwaar fomp ñaq wi jox ko ki mu dendal ni ko musuwaar bi demal boo demee ca néew ba ngeen yeew ko ca bopp ba te ngeen denc ko te ñëw fi man ñu dem jël musuwaar ba takk ko ca bopp néew ba daal di koy denc dellu si waat sëriñ Fallilu xam ngeen ni musuwaar boobu la ma ci jubloo ñu ni ko xamuñu ko Mbàkke mu ne ñaari malaaka yi ñëw ci bàmmeel mënuñoo bañ a fekk ci bàmmeel ko faatu ñu aji fakk ak ku ñuy fakk kii soxal ba xamul kenn kii soxal ba kenn xamu ko waaye bu ñu ñëwee di ci bàmmeel ba xet ak musuwaar gi xeeñ leen dinañ xam ne ci man la bàyyi ko ñu yóbbu ko àjjana rek laaj dara sëñ Fallu daal di ni xet googu man rek maa ko am àjjana malaaka yi xàmmee nañ ko su leen xeeñ rek njur ko yóbbu àjjana duñ ko laaj dara ani waaye borom braak bi li mu yoroon jox na ma ko borom braak bi li mu yoroon jox na ma ko waaw daal ni bàmmeel ko ca dugg te yaakaar sëñ Bamba waaye bu la malaaka yi laaj maay tontu sëñ Fallu ko wax ki yóbbu àjjana ku mësta jaamu yàlla kon ki liggéeyal sëriñ Tuubaa ba xëy dee ci mays na la yóbbu àjjana waaye nag sëñ Ousmane su fekkante ne yow tey ji amoo paasu Banjul wala benn paasu Banjul képp nga yor dama mën a wax ni ma sëñ bi kaay mu yóbbaale la boo ko defee du sotti waaye nag boo yoree paasu fanweeri nit bu la neexee yóbbaale ñaari nit sëriñ Tuubaa nee na man rek ma liggéey passeport bu àjjana ndax maa xam li xew ci yoon wi moo xam li xew ci yoon wi passeport bu àjjana ana mooy ban jawatullah bi kitaabihi illa duxuli jannatuhu sëñ Tuubaa ko wax ci biir jawatu dafay dem ba mu yàgg mu naan sëñ Tuubaa ni inna allazi min al ilahi hustu xaaba anil kawni wa fihi fustu giñ naa ci yàlla ni làq naa ci yàlla loo xamante ni jomm na doomu adama di ko xam ku dul maag yàlla xam nga li sëñ Tuubaa yor nit ñi xamuñ ko kon nag sëñ bi dafa mel ni sëñ Ousmane xam naa waxtu wi dem na waaye danañ tënkaat tuuti sëriñ bi dafa wax ni sëñ Tuubaa dafa wax ni yàlla dimbali na ma ba nga xam ni Makkatal Mukarrama la jullit yëpp yaakaar ak Madinatul Munawwara waaye sëriñ Tuubaa nee na su fekkente ni bii sa xol bii man nekkuma ci man xarit danga maa bañ te muy dëgg ci yow sëriñ Tuubaa nee na jarul ngay siyaare ji ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko lu tax mu ne boo demee de tawaaf Kaaba ga yàlla du la gërëm rasulullahi du la gërëm boo demee ci Madina Munawwara de siyaare njool Màkka da lay wan ginnaaw ñu ne ko bind ko li may wax du samay wax waxi sëriñ Tuubaa rek la Sayxul Xadiim ni tawaafu kulli man alayya ankara indal ilaahi wa nabi lam yuskara nee na tawaafu kulli man alayya ankara ñëpp nag la wax kulli man alayya ankara nee na booy tawaaf Kaaba ga te bëggoo ma ko commandoon indal ilaahi ca yàlla kenn du la wuyu wa nabi ci yant yàlla Muhammad nee na lam yuskara kenn du la wuyu ñu ne ko tax mu ne boo ma weddi rek weddi nga la ngay fekki al mustamadu la indi min al quran wa sunna daf ne yàlla inni daifun illa jadwaaka muftaxirun fajut li yàlla yowma bil mafrudi wa sunnani sëñ Tuubaa ni yàlla inni daifun man de ko lompañ laa waaye muftaxirun ko soxla woo laa illa jadwaaka jëm sa tabb yow yàlla yàlla ni ko loo soxla ci man bu ko neexoon ñaan alal mbaa bi leneen mu ne ko fajut li yàlla yowma bil mafrudi wa sunnani tabeel ci man ma mën a taxawal farata yàlla sunna rasulillahi yàlla ni ko sunna rasulillahi ak sama farata man yàlla taxawal na la ci digg bi dootu ko génn mukk mu dawal xalimaam ci xataaba xal bi yàlla ma daal ni woon sëñ Tuubaa wal xalbu muxtaribun wal joodu muntasibun wal xarbu muntaxibun wal joodu muntasibun fil fardi wa sunnani sëñ Tuubaa ni wal xalbu muxtaribun wal joodu muntakibun wal jismu muntasibun fil fardi wa sunnani sëñ Tuubaa ni sëñ Tuubaa ni man sama jëmm ak sama xol lépp ngi samp ci benn barab ñu ne ban barab mu ne fil fardi wa sunnani ci diggante fardas yàlla ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te diggante boobu ku ci xës ba taxaw te mënatoo génn ci benn diggante yàlla dimbali na la liñ doon bañ nag am na lan lañ doon bañ bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi ñibbisi bi mu jógee ci géej gi nag dafa fekk góor gu baax ku ñuy wax sëriñ ma ñaaw si la
sëñ Tuubaa mu yëg moom ni ko ma ñaaw mu ne ko silla ngaar yi mu ne ko mbaa bi ma demee ci géej gi tukki di liggéeyu njol màkk mbaa tuumaal leen alxuraan sama ginnaaw xam na ni tuumaal nañ ko balay sa sëñ ma ñaaw silla ni ko kànga fure laa du ma fen Mbàkke bi nga demee ci géej gi daan nañ def léeg-léeg ñu dajeeg àjjuma jàng alxuraan kaamil yu takku ñaan ci barkeb alxuraanul karim yàlla na nga suux ci géej gi dini lekk la sëñ Tuubaa fi tas ni ko ma ñaaw loolu lu nga jublu woon mu ne ko Mbàkke xam ni boo ñibbisee dootuñu am mbooloo ndax sëriñ daa fiir sëriñ Tuubaa ni ko ma ñaaw mu ne ko silla ngari mu ne ko bu ngeen ñaanal sama barke du ma ñibbis ci géej gi lay des waaye da ngeen maa xeeb ma rocc mbootum alxuraan li ciy mayee ka nangoo yóbbu ko ci géej gi yóbbaale ko di ko def ci xës di may tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bind naa ci njol màkk juróom-ñaar fukki bërigo ak juróom sëf ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lépp ci xasida yi ci alxuraanu karim dañu ko ma ñaaw mu ne ko silla mu ne ko ana sa baay mu ne ko faatu na sëñ Tuubaa tekkaa ni ma ñaaw loo xàmmee ci sa baay loo xàmmee ci sa baay loo xam te boo ko xooloon xàmmee ko mu ne ko xanaa perkaal ba ñu ko sàng day maa ci bind suratu yaasin ba saar wa yegg ci innama amruhu isa arada say an yaqulu kun fa yakun fa subhana si bi yadihi malakutu kulli shay'in turjahuna sadaqallahu alazim nee na mu ni ko loo si jublu mu ni ko dama bëgg yàlla yërëm ko ci bàmmeel ndax yaasin la bàkku yàlla te xam nga sëñ bi ëllëg kenn du mën a lay ci kanam mu yàlla ndax suñu borom nee na bu ëllëgee damay téye làmmeñ wax looy cër wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun suratu yaasin moo tax sëñ Tuubaa rek ñu maa dimbali Sëriñ Tuubaa nee na bi ñu ko waxee loolu mu ne ko damaa bëgg yàlla yërëm ko moo tax mu bind ca càngaare suratu Yaasin nee na Sëriñ Tuubaa ne ko ma ñaaw mu ne si la mu ne ko jógal dugg ci biir néeg bi néeg ma mu ne ñu bokk waxtaan ma ak yow bu ñu waxtaanee dinaa la gindi sëñ ma ñaaw ñu bëgg ne saraar ci biir néeg ba dem bay toog ci lal bi mu fekk ci néeg bi mu lalab xay sëñ ma ñaaw geesu ndeyjooram gis ci bopp lal bi ñu wékk ci càngaay li mu sànge woon baay bi mu tooy xipp ak mbind mel ne léegi la ci bind yaasin mu xool ko mu tooy xipp ak mbind mu xam ne lii moo ko bind ñu ni mu la toog ci lal ba mu baxañ càngaay la ànd ak tiitaangeem raam lafañ ñëw sukk ci kanamu Cheikh Ahmadul Xadim ni ko giñ naa ci lislaam ni yaa mën ci àdduna Sëriñ Tuubaa ne ko barsax gën jëm maa fa man ma ñaaw mu ni ko silla mu ni ko lii mu ni ko sama càngaay bàyyi loolu maa ko bind Sëriñ Tuubaa ne ko ma ñaaw yaasin surtout yaasin baax na lool waaye daa am lu ko gën a gaaw ma ñaaw ba ngay yor sa baay ca pax ma maa nga ci diggante lambar nag maa yomba nee na ndi ko ba ngay dugal sa baay ca pax ma maa ko nangu sama ñaari loxo yi tabal ko ak jana mu ni càngaay li def ko muy seere sama diggante ak say bokk su ma la ko mënul doo ko mën a gëm moo tax moom la càngaay li ma ñaaw sa baay dem naa jëne maa ko fa yóbbu ma ñaaw soom tali fu mu faatu mën naa ko yóbbu àjjana man Xaadimu Rasuul daane ko ma ñaaw si la mu ne ko si la mu ne ko yéen a ngi may tudd di tudd seen bopp waaye ma ñaaw ñu ngi may tëkkaleel ñi ngeen may tëkkaleel ma ñaaw mu ne ko silla mu ne ko sama diggante ñi ngay tudd di ma tudd nopp du ko digg fas du ko dox xalima du ko bind tànk du ko dox sama diggante yéen bay néew bay néew la maa la buxaloo sama diggante mooy yéen ma ñaaw manding la yàlla gërëm na mag rasulullahi bu yàgg Adama ak Awa bi ngeen bokk soog a ñëw yéen Adama ak Awa bii nag ku ci bokk ku ne seytaane la man Sëñ Tuubaa ne seytaane man dong maa ko të ba nga ko waxee loolu Sëñ Musaa Ka wala fal ne ko nee na sëriñ ma ñëw si la mu siiw mu kaang ma ba woon na ay daara ni Bamba ñaang ma Seex Bamba jox ko tas door yooyu jox koy daaru loolu koy murid mu gën faa waaru sëñ Tuubaa li mu doon bañ te mu def ko mooy lan bëgguñu woon yoon wi yokkute yaa bi mu ñëwee seexal na góor ñi biñ ko wàccee njëreem moom Sëñ Tuubaa 1902 mu wàcc njëreem mbooloo di bàyyi ko fu ne borom xam-xam yi di ko ndokkel si wàllu yi di ko ndokkel si sëriñ si di ko ndokkel si talibe yi di jublu si yoon wi yokku te yaatu tubaab yi mer jële ko njëriñ yóbbu gànnaar biñ ko yóbbu gànnaar 1903 Sëñ Tuubaa dem gànnaar adduna bi màbb jëm gànnaar di siyaare ji Xaadimu Rasuul gànnaar ñu yóbbu ko Sarsara demal tonton Muxsin dem na foo xam ne fu ñuy wax ci gànnaar buti limite dem na buti limite Sëñ Tuubaa dem Juraariya ak Atar jubbu nañu ko ci gànnaar foo xamante ne ndox ma boo ko génnee ci robinet yi day saxar ndax tàng yóbbu nañ fa Sëriñ Tuubaa waaye ci biir gànnaar moom Sëñ Tuubaa nekk dafa ba Rasulullaay feeñu ko fekk ko fa te Sarsara ni ko fii ku la fi siyaar man njol màkk maa ko yóbbu aljanna ndax sa yërmande ak sama yërmande ku la siyaare fii Sëñ Tuubaa ni innal lasina illa Sarsara xat xasadoo siyaaratin faaraxoo daaray ni aw saara
hamdi wa shukri li man kulli bihi saara dafay dañ doon sotti inda sar saara sëñ Tuubaa nekk gànnaar ba mujj naa nag di ko nattu sëñ Tuubaa bi ko sëriñ yi nattu li tax ñu dem nag ba xam ne sëñ Tuubaa mii faaw nag nu bàyyi ko mooy mbooloo mi dëkk dalaf di jébbalu tubaab yi mer xamatul nag nu ñuy def te naar yaa ngi jébbalu taw na benn sëriñ bu ko mas ni ko wax di waxtaan ak moom ba mu yàgg sëriñ Tuubaa ni ko lan nga mënu ko sërif piir la boo ko lam-laamee xaaral ma wan la daal di jël seelu yàpp moom sërif bi laxas ko ci loxoom booyal furno di ko lakk ci kaw loxo yi di lakk yàpp wi ci kaw loxo yi ba yàpp wi ñor mu lakkar ci ko ci loxo yi di ko lekk di woon sëñ Tuubaa ni sërif laa sëñ Tuubaa ni ko sërif nga waaye dafa des daal ni ko nañ ma taal am ab sébb lu mel ni ay ngànj ñu taal ngànj yu mag sëñ Tuubaa nañ may xaruntu laa biir ñu jox koom xar sëñ Tuubaa raay xar mi ba max ko ci xal yi mu dugg ci biir ngànj miy tàkk xar mi tàkk ci biir ngàññ mi tàkk di tàkk ba giim xar mi am kawar sax lakkut ci moom sëriñ Tuubaa ni ko sërif bu laalee dara du lakk lu ko laal du lakk sërif ni lay mel daañu ko man lu ma laal du lakk lu ànd ak man ci julli du lakk nekk naar baa ngi bëgg dindi waxi sëñ Tuubaa yi li sëñ Tuubaa ni ko ku ànd ak man ci julli doo lakk xam nga doo lakk ak doo dem sawara du benn doo lakk ak doo dem sawara bokkut sëriñ bi bàyyi ba nu julli tàkkusaan mu jël dogu yàpp wu tooy tàbbal ko ci jiba ji ñëw ànd ci julli gi ñu julli ba sëlmal sëriñ bi dem boyal furnu jël dogu yàppoo di ko lakk ba ñuy nodd timis dog wi si deret rek mu laxasaat dogoo ci këyit ñëw di ko xibaar si borom Tuubaa ñëw ba jub ko sëñ Tuubaa fettasu ko daal di ko fettasu ne ko dellu fa nga bàyyi ko woon dogoo mu bëgg a xibaar si boo koy lakk pënc bi yàlla du lakk mukk ndax julli gi ma doon julli ci tàkkusaan mi ngoon sa jibe ji bi ngay julli daal ni ko da ngaa bëgg a wedd ne ku ma julli du lakk ku ma jiite julli doo lakk man sëriñ ba soo ko gëm nag loolu ci sëriñ Tuubaa ñuy jébbalu nag ci sëñ mag bi waaye jébbal googu moo tax tubaab yi mer bëgg faa julliwaat sëriñ Tuubaa ñu ni sëriñ Tuubaa juróom-ñetti at ci géej gi ñëw njaareem jëlee la njaareem indi gànnaar nga ñëw gànnaar ñu bëgg te lay fee jëlee foo jëm sëriñ Tuubaa ni xanaa fa ñuy bañ te bi ma fa yóbboo la ñuy bañ yokk ñu ne ko fan mun a njaareem raamoo masiri ilaa Jurbel la daan na sa sin law ayoonoo sirra maa fii séeri maaraamu ku ma yóbbu njaareem ma seexal góor ñi ñu ko tax mu ni fa séeri mawtu laa mën naa su aw wa asam wa innahu li ibxaru isaru bu ngeen mu yóbboo njaareem ku ma jega ma seexal la def na ko rakkam ju baax jee nekk daru musi wam ci yoon Ibra Faati sëñ Tuubaa ko tofal mbooloo maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm mësta ko fekk ku mësta bay xamoo nu ñu teeb gopp xamoo nu ñuy jaamoo yàlla mu seexal ko ku mësta liggéey mu jox ko alal fekk Cheikh Amadou Ndoumé Mbàkke mu jox ko mbooloo jël Cheikh Rafal def ko ndingërub lislaam moom Sëriñ Tuubaa jël maam Cheikh Issa Dieng borom Dieng ak lagan tofal ko mbooloo ñu ànd jëm àjjana te kenn mënu koo faj Sëriñ Tuubaa defar na góor ñi adduna dig leen àjjana te dig àjjana gi gis nañ ko fii ci adduna fi ndëgg te demagunu fenn xam nga dem na ci géej gëm Sëriñ Tuubaa ba toll foo xam ne góor mu soit toll xool lim bind Sëriñ Tuubaa foo ko làmb daj ko dani dem na ci géej gi ba mujj boo julli bu bëggee xool fu penku féete yàlla ne ko foo sànni kabar baax na boo jubloo soowu sax ma war a nga kaaba gi mu jàkkaarloog yow saxtu dil hajja ilahi taya wa sawra wal jawaara fii ka xayaa Sëriñ Tuubaa ne bu ma neexee sax jublu soowu kabar yàlla wëlbatee kaaba gi màkk mu jàkkaarloog man léegi toppatuma kaaba gi may topp fu ma jëm mu ànd ak man boo ko weddee li mu am Sëriñ Tuubaa yàlla nañu ko yàlla fayal dafa dem ci ay nattoom ba nga xam ni tubaab yi dem nañoo moom ndax bëgg koo faat bëgg koo génne àddina tubaab yi dem nañoo Sëriñ Tuubaa ba gas kàmbug ñeent fukki ñay ak ñeent ngir dugal ci Xaadimu Rasuul ñeent fukki ñay ak ñeent tëj ko ba ci biti daal di koy jël lu mel ni laltu teg ko ci kaw jël lañ ko gasee di niroog suuf sànni ci àll ba woo Sëriñ Tuubaa ne ko kaay toog fi dañ laa soxla waxtaan Sëriñ Tuubaa ne ba mu demee ba jub pax ma jibril ñëw ni ko déey ko ni ko yàlla nee na foofu nga jëm boo toogee dem ci biir waaye nag mënoo caa ñàkk a dem ci biir ndax xasida gi ñuy wax miimiya ak waxaani afisun foofu nga koy liggéey ci biir pax ma Sëriñ Tuubaa ñëw toog ci kaw dugg ci biir ñu defee la ca daara njaar koy suul maasale ko Sëriñ Tuubaa gëdd daaji xalima ji nee na mu lëndëm ci biir doomam ju baax ñëw def fa lu mel ni lamp di ko wéttali muy Cheikh Abdourahmane Mbacke borom dër bi di wéttali Sëriñ Tuubaa